bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun xaw nañ dee si xaalu jazbu xayri moodi xaw nañ dee ci xaalu jazbu xayri moodi sant yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri Ousmane Mbow yow na nga jóg buural xaali gaay alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wa man wala mbokk jullit ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel ci fanité du ñu nekk amaat kontante bu baax toogaal ak sëriñ bi si Ousmane Mbow amaat yenn njàngat yoo xam ne bëgg incha allah mu indil ñu ko ci digganteem moom ak waa ji nga xam ne moom la ñu Habib Ndiaye di ko ñaanal yàlla tawfiix ci lan mooy xikma ak lan mooy jàngat duñ mën a jëlee ci diggante waxtaan bi nga ñu waxtaan ci lan mooy asr ak zaman te ñu gis ne dëgg-dëgg luñ xam ci taarixul islam ci ñi nga xam ne dañuy def munaqash ci benn mawdo mosu ñoo gis ñaan ñuy waxtaan ci diggante lan mooy asr ak lan mooy zaman kon dëgg-dëgg bu ñu ñëwee ba gis ñaar ñoo xam ñi ngi wax ci diggante asr ak zaman ak leeral yi nga ko ci indi yëpp ñuy laaj xikma boobu loolu lan moo nekk ci gannaawam ak lan lañ ci mën a jàngate incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay gërëm di leen ndokkeel ci question bi nga laaj ci lan mooy ikmaab ñu dem ba jamono benn waaye génn di wax ne asru ak zaman du benn te boo demee ci kutubu suufi yu ne téere suufiyanke yi téere siire yi ulamaawul fiq téere boroom xam-xam fiq yi ci lislaam mos ñoo xam werante ixtilaaf bu mos a am ci diggante asru ak zaman ñu dem ba jamono bii ñu toll nit ñëw di bëgg a werante ci diggante asru ak zaman lan mooy nekk xikma bi aywa léegi kon su ko defee xikma bi li koy waral bëri na waaye dinaa ci joxe ñaar rek loo xam ne dafay feeñ ci jamono bi te dafay uuteeg jamono yu weesu moo tax mu nekk jamono bi gën a jafe yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne yakunu fi aaxiri ummati unaasun dégg nga yuhaddisuunakum wala yuhaddisuunakum bi ma lam tasmahu antum wala abaaukum kon yonent bi nee na am na ci dañuy mujj ci xeet bi ay nit yoo xam ne dañuy waxtaan ak yéen loo xam ne mosu leen koo dégg seen bàyyi mosu leen koo dégg kon façon waxtaan yu bees day am loolu yonent waxoon boo seetee feeñ na ci jamono jii façon xeeti communication yoo xam ne mosutu am ci alamul islam ci monde l'islam beneen bi ci tegu mooy taasub par parloo yonent bi dafa wane ne dafay bëri mujj ak jamono parce que li indi mbir mi mooy nga ne da nga faral Cheikh Ibrahim faral googu yóbbu la ci nga bañ a nangu lu yàlla dogal bàyyi jógee fi zamaanam jeex nga ne doo ko nangu nit nag heure bu nangu lu yàlla def faaw mu def lu yàlla bëggul nit heure bu nangu lu yàlla def faaw mu am position boo xam ne yàlla gërëmu ko loolu benn la ca muy taasub yonent bi ne nag képp ku ci ne dégg nga boo dee ci réet nga dee man qaatala taxta raayati amiya maanaam di xeex ci benn mbir boo xam ne maîtrise woo ko yow ngay oo nit ñi pour ñu faral kenn ya doon li asabiya wala ngay dimbale parlu yonent bi nee na buñ la ca rayee wala nga dee ci loolu fa qatluhu jaahiliya ci jaahiliyatu ci la borom nekk beneen bi ci tegu mooy yonent bi laaj nañ ko bés penc kañ lay taxaw mu ne buñ demee ba wéer mbir mi ci ku duwut borom
te dafa bokk ci suñ mujjug zamaan yi ñuy jël waliyu bi dee bu ko moom loo zamaan boo xam ne ñaa ngi dund. dafa bokk ci jamono yi mujj yi ñu jël koo xam ne dafa uutu waajuram ci wàllu àddina ñu ne moo uutu waajuram ci wàllu diina. loolu ci suñ jamono yi daf ci am. dafa bokk tamit ci mandargay bés penc amaanab yàlla bi kóllëre ñu sànk ko. dégg nga ci jamono ji kóllëre amul doole rawatina kóllëre gu mag gi dégg nga xam ne mooy innaala nar amaana ki ko yenu toujours ci mujj ak jamono xeex bu métti mooy am ci nit ñi réeral jaamu yàlla pour wane kan moo ko yenu loolu dafa bokk ci xikam yi. beneen bi ci tegu mooy alxuraan dafa ñoo waxoon ne wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan yàlla nee na ñun yonentu nabi bu nekk yonentu mu nekk ñun ñoo ko bindal am noon wala ay noon ndax boo demee ci avancé ci aaya bi rek da nga gis ne ay noon la. lu tax mooy shayatinal insi wal jinni dégg nga yuuxi baadum ila baadin zuxrufal xawli xurura walaw shaa rabbuka ma faaluhu fa darhum ma yafturuna. nee na jamono bu nekk yonent bu nekk da nga am noon bu fës dégg nga mën na la léegi ay noon parce que yonent bu nekk boo seetee am na noon bu fës waaye am na ay yeneen noon ci biiram du kenn rek moo ko doon xeex. waaye bu nga koy misaal mu ne Adama Iblis dégg nga yonentu yàlla Nuuhu Kanhaan yonentu yàlla Musa Firawna yonentu yàlla Ibrahima Namrud yonentu yàlla dégg nga Isa yahudi noonu la ko waxee yonentu yàlla Muhammad Abu Jahlin ak ñeneen ña ci aju. bàyyi na naka noonu li kulli siddiqin si xalifa yàlla bu nekk it am na noonu waaye li ma soxla fii rek mooy mu ne noon yi tudd na ci cité na ci ay nit mais cité gul jinne yi sayaatine insi wa jinni dafay am ñu koy weddi ci jinne yi am ñu koy weddi ci nit ñi. léegi su ko defee nag jinne yi ci boppam dégg nga dañuy wax ñoom dañuy wax yu ante dégg nga ku nekk dafay sa morom ay xelaat yu muy incaré. looloo tax nag jamono bi ñu toll mbokk moomu di Abim Ndiaye yàlla tànn ko boole ko ci ay noonu Mawlana Cheikhul Xayri su ko defee nag seytaane dafa am yu mu koy jox. looloo tax débat bi mosoo dégg ci jamono ci fayda bi depuis bi nga xàmmale koog léegi ci conférence yi fi am da ko dalee oustaz Baram Diop oustaz Moustapha Gueye dégg nga oustaz Ahmed Ba Cheikh Maye Cissé ñeneen ak ñeneen ñëpp ñi nga xam ne ñooy conférence ci fayda bi ci programme yu bëree bëri mosoo dégg ku taxaw ne asru ak zaman du benn. xam-xam passé woonu foofu waaye nag xam-xam moo war a feeñ moo tax question yi di génn question yi nga xamee ne mën nañ koo génnee pour nax ci nit ñu génnee ko ñu leeral ko ndax Baye radiyallahu anhu dafa wax mu ne wala indi na benn hadis boo xam ne ci kaas yu la ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xam-xam dana feeñ mu jëg jamono nit ñi jublu mbiru yàlla ba layu yàlla ay preuve yàlla ay dalilu yàlla mat ci ay jaamam maanaam jaam yi dalil yi ñu war a am yëpp ñu am ko. léegi nag loolu yonentu waxoon moo nar a ñëw moo feeñ ci jamono bi te bokk na ci li koy feeñal nag mooy dégg nga inkaar bu métti bi bàyyi sax maa ngi dégg oustaz Baram Diop di wax ne dafa am ku doon diingat bàyyi xaw ma mu ne oustaz Baram Diop tontu ko bàyyi bi mu liiree tontu na waa ji kan dëkk baax na di oustaz mu ne lu tax ma ne ko lu tax baax na mu ne moom bu inkaaratoon lii xam-xam bi yëpp doo ko fi génnee di dégg nga kon maanaam tey inkaar bi bokk na ñi sabab ñu taarif téere bi tuddee ko sawaariqul ilaahiya kon moom da koy waa ji li mu def baax na di baax na de kon nag ala kulli haalin Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu kon loolu yëpp ci xikma yi la bokk. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafay wax mu ne bihi uraji siratan yastaqimu bihi haazil qurun fa yulfaw kulluhum xunafa ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam ngeen ne leeru yonent bi mooy ne ci xalifa yàlla bi ci laa yaakaar yoon woo xam ne xarnu maas kii ma maaseeg ma bokk ak jamono dégg nga danañ ci jubee ba nga xam ne da nga leen fekk ñoom ñëpp ñu nekk xunafa ñu sell nag
ci baatil ñu sell ci yoonu dëng loolu ci yoon wi laa ko yaakaar lam ca teg mooy gannaaw min ba'di tashtiti shamlil butli rahmahumu ufqa allazi kaana asra nuuri wal xulafa gannaaw dégg nga mbooloo caaxaankat yi gannaaw buñ xeex ak ñoom ndax Baay bi mu ñëwee dafa amoon projet xeex ak kuréeli réeralaati Baay dafa amoon projet boobu amoon beneen projet mooy duxful iman fi qulubi naas muy 2 projet moom laa lay wax ne la taale Baay yëpp ci benn projet bi lañ liggéey depuis boobu léegi mooy tarbiya nit ñi sikar loo leen ñuy salaatu faate ñuy jaamu yàlla ñuy nangam maanaam ci benn projet bi ci lañ liggéey Baay nag ñaari projet la yoroon moo tax ñun suñ mbooloo mii di Seyru Ëbët mbooloo mel ni la Baay soxloon ci jamonoom moom la Baay soxloon ci jamonoom dégg nga waaye nag comme yàlla xam na ne yàlla mayit ko du feeñ ci jamonoom moo tax mu ne li tamirtu li dar kii li tadaaru ko layte nii xemem naa fekkee nag ba ñuy dabaatam ndax lii bokkoon na ci ay mébétu Baay mu am kuréel boo xam dañuy ànd ak moom xeex réer gi fi nekkoon ci jamonoom te léegi nag loolu nag yàlla mayit ko mbooloo moomu may na ko ne ay benn ku ci mel ni Mahamadul Misri dégg nga mu ngi woon ci xeex bi ak Baay ku ci mel ni Ibou Diouf ci wàllu wéy mu ngi ci woon boo doon jël ku mel ni Alaaji Mut Seynabu dégg nga moom it daan na jàmmaarloog ci ay waxam inkaarkat yi boo seetee ca kaashiful ilbaas mu nga naan yéen sëriñ yi jamono bii jébul leen ca Baay lu ko mooy yéen ñëppay alku xam nga loolu wax gënu ko rëy ah fas taslimu suyuuxal waxti yéen sëriñu jamono ji jébbalu leen ci Baay gis nga Ibou Diouf bu leen ko def wujj ak yeneen a yàlla jëlal na leen campagne nar a xeex ak yéen dégg nga alaa yaa duwaatal waxtu e yéen ootekat yi oote ci jamono bi fatruku da'wa wa umu ila barham yaa ngi dégg kon su ko defee moo tax moom it Baay seeral na ko ne daan na nekk koo xam daan na jaase la woon buy jàmbaarloog ak inkaarkat yi bu Alaaji moo Seynabu rahimahullah ak Muhammadul Misri moo ci gën a fës nag moom Muhammadul Misri wala nga ne sax moom maqaamaam la suñ xamee kuy dëgg-dëgg Muhammadul Misri ak Ibou Diouf dégg nga suñ ko xamee ndax boo seetee Ibou Diouf ñëw na fekk Ibnu Maya ba dem bu yàgg ba débat boobu xaw a poosu nit ñi xaw ko fàtte ci biir Sénégal ak ya ci aju waaye gis nga moom it wéy na radd ko pour nga xam ne ñoom ñëpp ay xeexkat la ñoo xam ne daan nañ xeexal diina te loolu wéy boobu tey taale Baay ñu ngi koy wéy di ci bànneexu dégg nga te inkaarkat lañ doon tontu te boo tontoo inkaarkat ñu ne lu tax ngay tontu inkaarkat moom mooy xam ne nit ñi sax xamuñu luñ bëgg te ñu ngi woy bi di ko bànneexoo kon su ko defee da ngay gis ne kon Baay ne kon min baax di tashtiti shamli kon Baay dafa bokkoon ci dafa wane fii niin ci wax bi ne mbooloo yi fi nekk di yàq caaxaankat yi fi nekk su fekkee ne maanaam tasuñ seen programme yoon yu ma bëgg maas yu jubee ci yoon woowu du am te loolu am na taasir njeexit bu mu indi maanaam li Baay bëggoon ci jamono amul am na njeexit bu mu indi tey ci faydu dégg nga ba ñooñu seen melokaan yi ñu bëri tey yor ko ci faydu te fekk loolu mooy procès Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono mu ne xalifa yàlla day bëgg ci sa jamono nga liggéey ci lu bëree bëri nga xam ne léegi caaxaankat yooyu nekk ñu fi nekk tax na def nañ njeexit ci xoli taalibe yi ba ñu foog ne noonu yoon loolu noonu la te fekk du noonu loolu su ko defee min baax di tasiri samlil budli rahmamu wufqali si kaana asra nuuri wal xulafa bi jaayi man kasaru maam kisra wa xaysara saxbil mustafa al muxtafa man qad hada wa wafa nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom dafa amoon mébét daaneel nguuru kisra dégg nga daaneel ruum ak yeneen dëkk ba pare bokkoon na ci ay signes yim joxe xare xandax dégg nga ba mu dóoree ñetti dóor ya wan nañ ma ne kisra dana daanu wan nañ ma nangam wan mën nañ nangam mais projet boobu Yonent amoon pour daaneel buuri baatini buuri zaahir yi ndax lislaamu zaahir bi daa war a samp noonu la Baay amee woon projet pour daaneel buuru baatini wala ñiy incarné ñooy buur ci baatin ndax mbiru baatin bi daa war a samp sell léegi Yonent projet boobu mu amoon ñan ñoo ko objectif am ñan ñoo ko atteindre mooy sahaaba yi ñoo xeex kon Baay soxla woon na sahabaam yi xeex yaa ngi dégg waaye fekk suñ ko ci combat boobu moo tax ñun combat bi ñuy def dafa mel ni projet bi dafa bees fekk nañ fi programme bi waaye doxal ko moo amutoon
combat boobu nag mooy lan ñi dëngal ci diine ji ngeen jàkkaarloo ñoom xeex ak ñoom mooy jëfandikoo laa tazaalu taifa yaa ngi dégg laa tazaalu taifa min ummati yuqaatiluuna alal xaq zairina ala ma naawum xata yuqaatila axiruhumul masiha dajaala mbooloo moo xam dañuy xeex ak ñii réer laati yaa ngi dégg gis nga Baye wax na ci yu bëri waaye sëriñ ci nañ jàng gis nga fa may waxee ne sëriñ bu wax ne katalu du yéeféer yow sax yéeféer nga daf ci sonnoon daf ci wéetoon yaa ngi dégg wax bi de ba pare joxe programme bi wa antum ayo shabiba amaluna maqudatun fiikum yéen ndaw ñi nga xam ne xutba yooyu ci année yu mucc yi la daanaka ci année 40 yi 50 yi jëm 60 jëm kaw nga xam ne mu ngi ñaaxaan ndaw ñi pour leeralal leen lan lañ war a def ci kuréel yi réer mais ba tey taxul ndaw yooyu ci jamono boobu def ko dégg nga suñu yaakaar ci yéen la ñu wekk ba ngeen jubbanti dëng-dëng yi ne ci diine ji programme boobu nga xam ne Baye daf ko yaakaaroon jëloon ndaw ñi ñuy ay solution am ñu war a nekk ay ansaaram ba créer ansaaru diin te ansaaru diin su fekkee dégg nañ aaya bi mooy ñi gëm Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu il faut ñu dimbale ko ci xeex bi dégg nga man ansaare ilallah qaala xawaariyuuna nahnu ansaarullah lan la ca teg fa amana taifatun dégg nga min bani israila wa kafarat taifa fa ayadna lazina amanu ala aduwihim fa asbahu zahirin kon su ko defee ña gëmoon ñooñu ci biir mbooloo Isaa lañ nekk ña gëmutoon ñooñu ci biir mbooloo Isaa lañ nekk boo demee ca tafsir bi ko bàyyi di firi ñi gëmoon ne Isaa jaamub yàlla la yàllaa ko yëkkati yóbbu ko ci asamaan mooy fa amanat taifa ak ñi nga xam ne dañoo gëmoon ne Isaa yàlla la ñooñu ci biir mbooloo ma lañ bokk ak ñi nga xam ne dañoo gëm ne Isaa doomu yàlla la ñooñu ci biir mbooloo ma lañ bokk ak ñi nga xam ne dañoo Isaa yàlla la Mariam yàlla la yaayam yàlla la muy ñett yàlla ñooñu ci biir mbooloo mi lañ bokk léegi nag alquran mu ne ñaari mbooloo yi ñoo bokk Isaa gëmee Isaa mais ñii seen gëmee Isaa baaxul dañoo xeex li nga naan ay taalibi waa kër taalibi sew xëy nu ñuy xeexe wala taalibi bàyyi nu ñuy xeexee te pas-pas yi utee yaa ngi dégg ñoom dañoo xeex bañ xeexee nag wa ayyadnaa llaziina aamanuu alaa aduwwihim ñi nga xam ne ñoo gëmoon pas-pas bu baax ñu may leen doole ci ñi nga xamee ne gëmuñu woon pas-pas bu baax fa asbahu zahirin ay ghalibin ay faizin qaahirin ñu mujj ñekk ñoo xam ne ñoom ñoo not ca xeex ba ñoom ñoo feeñ ne ca kaw am ndam dégg nga ñoom ñoo not ci xeex ba kon nga gis ne kon moo tax bàyyi ne wala budda min taxyiril manakiri allati taqaw fil ixwaan bil yadi wa lisaani wal qalbi kama fil hadis waaye gis nga ne loolu mu waxoon ne mënul ñàkk sax ba tey muy itte Cheikh Ibrahim defuñ ko ba jamono ñëw ñun ñu koy def loolu yëpp dafay dugg ci tadaarub moo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu kenn du la werante ne Kisra ña ko fa la daaneel nguur ga yonent bi la déedéet sahaaba yi ñoo def xeex boobu ñoo ko dimbale ci projet bi dégg nga ruum it noonu ak ñeneen noonu su lii amee nag bàyyi mu ne ci la ñuy am yoon bu jub boo xam ne nit ñi dañuy xam ne lii mooy yoon bu jub bi ke dégg nga ñu képp ku uteeg bii rek ci ñuy réeralaate nga bokk te loolu feeñagul ci biir kër Cheikh Ibrahim bañ xàmmee muqaddam buy tappale ak bu du tappale te loolu xam-xam moo koy feeñal ak dégg nga réseaux sociaux yi mooy feeñal yooyu moo tax ñi nga xamee ne nag leer na ne newuñ ci njub programme bi neexu leen duñ ko bëgg duñ ko arrangé duñ arrangé wu leen duñ ko encouragé képp koo gis encouragé wu lii ñu ne rek xamal ne am na problème dégg nga léegi ne kon su ko defee moo tax bi nuuri yi yastaniirul asru ca lay wax ne ci leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono bu nekk asru dégg nga mu ngi jamono bi ñu ngi leerloo ci leer yonentu waaye rahma shayaatini toroxtaane ñeel na seytaane yi shayaatini insi wal jinni jamono bu nekk seytaane nit ak jinne ñoom abaw dañuy bañ hadiyahu njubak borom asru boobu wa hadiya man salafa ak njubak ñi nga xamee ne moom la uutu te ñooy ñi dem ñi ñëw ba dem mooy njubak xalifa yàlla bi dañ koy bañ ak njubak xalifa yàlla bi nga xam ne ñoo jiitu moo tax ma ne maana anna shayatin al ins jinni wal insi fi kulli asrin yabawna hadiya kaamili asrihim wa hadiya man salafahu li anna man arada an kaamil asri faqad arada an jamii aslaafihi alkumal képp ko maanaam seytaane nit ñi ak jinne yi si jamono bu ne dañuy bay njub gi teew dégg nga moo tax Baye daan wax ne jamonaante wëllu yàlla yombul da ngay am lay wér ne Ibrahima Niass du wëllu yàlla loolu yan lay la ah waaye lay day wér ci seytaane yaa ngi dégg ci seytaane lay wér waaye du wér Seydi Aliou Cissé ñu ne la du wëllu yàlla de xam nga ne ku ne Seydi Aliou Cissé du wëliyu yàlla foo jëm ah Baye May Niass du wëliyu yàlla
dégg nga Seexu Sëtu du waliyu yàlla Ibrahima Niass du waliyu yàlla waaw léegi nga gis ne kon nit maa ngi laaj taalee Baye nit ban lay bu wér la mën a am bu koy wane ne ko Baye du waliyu yàlla maa ngi koy laaj taalee Baye yëpp kon ndeke lay dana wér ci sa xel wér ci seytaane te wéru ci diina loolu rek la maanaam waaye moo lay li lay téye pour nga bañ koo nangul nit ku nekk su la nangulut am na lum poosé ci biiram looloo ko baare ci yow heure boo xamee ne war na laa nangul day dindi baaraas bi rek te baaraas boobu lu wér la ca moom dégg nga kon su ko defee loolu mooy point bi nga xam ne moo aju ci loolu nag moo indi moo bokk na ci ikma yi nga xam ne moo tax ñu waxtaan ci asru ak zaman tey nag dañuy tënk bunt boobu li ñuy wax asru ak zaman wan la ne la comme ni Cheikh Tidiane waxee asru yonentu mu ngi tàmbale fu mu juddoo ba fi mu dee dégg nga loolu la Cheikh Ibrahima wax loolu la Cheikh Ibrahima wax tamit ci asru Cheikh Tidiane loolu la Cheikh Ibrahima wax it dégg nga ci asru dégg nga asroom moom Baye wax na asroom wax na asru Cheikh Tidiane tey waxtaan bi ci loolu lañ koy tënk ci premier point boobu bi nga xamee ne indi nañ ci faydu bi benn waxu Cheikh Tidiane boo xam ne ba ma ko waxee ba léegi kenn mënu ko weddi waaye muqaddam bu nekk amul muqaddam bu ko nangoo wax pour taalibe yi xam ne seen muqaddam yi daña am fu ñu leen di nax gis nga képp ku la waxate ne bàyyi ne ne wa ahlu zamaani sama ñoon jamono yëpp taxe na laaj ko jamono bàyyi fu mu tàmbale ak fu mu yem yow taalibe bi bu ko firee na bu la ne jamono bàyyi mu ngi tàmbale bu bàyyi juddoo ba fi mu dee xoolal yow ban jamono nga ñëw ban fekkee nga loonam déet su fekkee ko lan nga war a wax ak sa bopp benn bu fekkee xalifa yàlla ci bàyyi am neel perte naa jaratu sonn xaaral ma toog sama kër bu fekkee xalifa yàlla amut ci bàyyi xalifa yàlla am na te am na nga xamal ko ne ko man kat kon man damay dem ci xalifa yàlla buy dund ndax jamono bu nekk yàlla ngi atte jaami ci xalifa yàlla biy dund lii nag pays bi da nga dégg ku jàngale ba wa ahlu zamaan yi wax ko waaye da koy wan ni jàll bu doon yàpp du ko yëy ba mokk du taxaw foofu wan nit ñi ne zamanu Cheikh Ibrahim jeex na loolu nag seetal ñëpp nag ci pays bi yëpp kenn am na ñoo xam ne sa dégg gi ñuy dégg ma koy leeral nii dañ ciy mer kon nga xam ne ñooñu bu fekkee ne dëgg la ñuy leeral ñuy mer dégg nga di taaral ay nar ay fen ñuy kontaan kon loolu dafay wane ne min ahlil butli ca lañ bokk te bàyyi dafa wax ne xayaati li xayril xalqi man zaxzaxal xayna wa mazaqa ahlul butli izaxraful mayna bàyyi ne na xayaati yi sama dund li xayri xalqi ñeel na ki gën ci mbindéef yi kooku mooy kan mu ne man mooy ki nga xam ne zaxzaxal xayna mooy ki fi jëlee kiiraay mooy ki nga xam ne moo fi jëlee kiiraay kon ndeke sa dund buy ñeel nit bu ko kenn di moom ka koy moom dafa war a nekk koo xam ne dafa am lu mu war a dindi dafa war a am lu mu war a dindi ci diine ci dégg nga xayaati li xayri xalqi man zaxzaxal xayna kon yeneen xayru xalqi bi nga xam ne moo dindi kiiraay mooy boo ko firee ci firinu zaahir moo yonentu yàlla Muhammad ba ca màkk dégg nga waaye bu fekkoon ci diggante baay la ci baay boo ko doon firi ci baay xayru xalqi fii mu Abdoulaye wul daaj bim tombeel wala nga ne kon baay waxeewut ci lisaanam dafa waxee ci lisaanu taalibe dégg nga taalibe bii dund si jamono xayru xalq bii dund di dañal kiiraay nit ñi di amee fatu ci loxoom kooku moo war a wax xayaati li xayri xalqi comme tey exemple ne xayaati li cheikhul xayri du tax man zaxzaxal xëy naa ndax képp ku am fatu ci jamono bu nekk fatu bi mu ngi jaar ci loxo xalifa yàlla loolu Cheikh Tidiane wax lu mu ca teg wa mazaqa ahlul budli moom moo xotti tasaare tas mbooloo caaxaankat yi loolu it boo seetee tamit moo na cheikhul xayri mooy ki nga xam ne moo tas tey mbooloo caaxaankat yi yaa ngi dégg ahlul budli yooyu nag is zaxraful may naa dañoo jël ay fen taaral ko
yaa ngi dégg ay wax yu rafet wax yu neex yoo xam ne ci lañ naxee tey taalibe Baay moo tax dana am saison boo xam ne maanaam waxi Baay yi naxee taalibe Baay lay nekk yaa ngi dégg dana am saison boo xam ne loolu lay nekk bayti Baay yi naxee taalibe Baay ba tax taalibe Baay nii ñu mel ko gëm-gëm yi am te du dëgg ñu am ko ba ñoom yiñ gëm sax ñemu ñoo génn lay ko soo leen weddee duñ génn muy muqaddam muy taalibe loolu dina am buntu boppam kazalika amrul xaqi wal budlu zaayiqun dégg nga wa askuru fi maysiyal xayna wal ayna kon mbiri dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xeex ba dëgg samp waaye moo xeex ba neen dem jaar xaq wa zaaqal baatil kon xalifa yàlla boo ñëwee dafay fekk benn caaxaan bu fi ne système bu fi ne te du dëgg système boobu ci jamono moom moo ciy responsable mooy xeexal système boobu kon su ko defee nag wa askuru maa ngi koy sant fii maysiyal xayna wal ayna maa ngi sant nag xayru xalq bi ci maanaam tamis bi ma am ci ràññee xaynu ak aynu ràññee dëgg ak neen ràññee kiiraay ak lu dul kiiraay loolu ñu ngi ci sant xayru xalq nag wa normalement léegi suñ ko waxatee xel yi warta dem màkk yaa ngi dégg ndax Baay jàkkaarloon Cheikh Tidiane ne ko dégg nga xayru xalqillah yow yaa ki fahaza xayru xalqillah yow yaa ki gën ci mbindeef kon ab taalibe Baay war naa xam ne xayru xalq buñ ko waxee rek sa xel waru dem màkk Baay jàkkaarloo yonent bi ne ci kanamam ne ko jaaltu ko yaa xayral anaami def naa la yow mi ki gën ci mbindeef kon Ibou Diouf wax na Baay ne ko gën gi mbindeef wax ñu koo doon n'est-ce pas kon ndeke kon xayru xalqi jamono bu ne day am xayru xalqillah ki gën ci mbindeef jamono bu nekk day am léegi nag kon su ko defee bu ne xayaati la xayru xalqi sa xel dem màkka loolu am lay nekk tafsiru am lay nekk te yu mel nii doo gis kuy jàngale diwaan ci pays bi taxaw toog ci saalam dégg nga di jàngale comme façon bi may jàngale di ko toj déedéet tafsiru kalima dañuy def rek jàngale arabisant tafsir rek jàll maanaam baat yi nga jàngoon ca école ba moom nga jàng ci majalis ba moom ngay ñëw di firiyaar rek te loolu da ngay gis ne du jàngale kon su ko defee ñu ngi woon ci zaman Cheikh Tidiane ne wa zaman huwa li ci taxtasu bi zaatu min awali burusiha ila waqti inidamiha in kaanat madumatan nee na zaman mooy li nga xamee ne moom la zaat bi jagoo maanaam moom la yàlla jagleel jëmmu ji min awali burusiha ci ba mu feeñee mooy kañ la jaam bi kañ la feeñ mooy ba mu juddoo la jógee ci xaybu ñëw ci shahada fu mu jeexee ilaa waxti dem ba waxtu wam ñàkkeetee ba mu ñàkkaatee waxtu wam ñàkkee mooy kañ mooy bu mu génnee àddina ñu sang ko jullee ko ñëw dugal ci pax mi suul nëbbuwaat na fii la nëbbuwaatee daa ngi dégg fii la nëbbuwaatee lii mooy zamaan zamaan ku nekk même bu dee ñaareel nga dund sa zamaan ñaari at la dégg nga léegi nag kon su ko defee bu fekk in kaanan mahduma su fekkee jëmm juy ñàkk la yaa ngi dégg su fekkee jëmm juy ñàkk la parce que loolu amul kon zamaan buñ koy wax mooy zaatu bi ñàkk moom la ñuy wax moo am zamaan moo am makkaan wal makkaan huwa li ci yaqussuha fi ma tastaqiru fihi wa tatamakkan fihi min al istiqrar makkaan nag mooy lan sa makkaan mooy lan mooy barab bi nga xam ne moom lañ la jageel nga mën faa sax yaa ngi dégg loolu mooy sa makkaan boo juddoon Kaolack te mënoo faa sax Dakar nga mën a sax subaa dañ naan Dakar mooy sa makkaan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne ubbi nañ Màkka waa ansaar yi commencé di jooy ndax yonent bi comme léegi la taxoon mu génn dëkkam jeex na kon kay ñun ñàkk nañ yonentu rek fekk ñoom xamuñ ne yonentu makkaanam mooy fi mu feeñalee mbiram te loolu Medina la yonent bi ne al mahya mahyaakum wal mamaat mamaatukum yéen waa ansaar maa ngi leen di xamal ne sama dund gi yéen laa koy dundal bu ma dee it fa ci yéen lañ may suul seen dëkk ba loolu mooy makkaan moo tax bàyyi da wax zamaani fii makkaani wa makkaani fii zamaani day ne kon foofu zamaanu daxwa bi la yonentu yàlla Muhammad
Màkka la ootee waaye du fa la feeñ ooteem feeñee ooteem mu nga feeñee Madinatu Munawwara Cheikhu Tiyaan ma nga ootee Algérie waaye ooteem mi nga feeñee Maroc Cheikh Ibrahim ma nga ootee Léona waaye ooteem mu ngi feeñee Médina Cheikhu Xayri mu nga ootee Matam Lana mais ooteem mi ngi feeñee Boubacar kenn ku nekk barab boobu mooy barab bi nga xamee ne yaa ko moom yaa ko ilif yaa cay wax def lu la neex amul chef de quartier bu lay tënk amu ku lay tënk moo tax Baay wax na li anna masaru faydal xaatimi Médina mooy masaru fa la faydu Cheikh Tidiane feeñee kon pourquoi waxul leew na te fa la oote kon feeñ ak oote du benn moo tax kon fi mbir mi feeñee foo dee fa lañ lay rob kon buñ ne Medina Baye la ñuy wax duñu wax Léona Baye duñu wax Sam Baye duñu wax Taïba Baye dégg nga duñu wax Koosi Baye Koosi Baye nag danañ koy wax waaye Koosi Baye moomu ko waa Mbiteenni ba léegi ñoo ko moom kenn du fa def lu leen neexut dégg nga kon waaye Medina Baye moom titre foncier bi bu dee titre foncier la bàyyi ci ne lu ko neexut du fa am ak njabootam actuellement parce que seen bàyyi ko moom dégg nga kon su ko defee léegi nag kon zamaan dafay séddale ko si ñaar te loolu di nga ko gis ci isaaraat yi bi bàyyi doo ahlu zamaan yi kulluun wala dégg nga waxat ana jëmeeru jaay xëy taxta xadaay fa maa xatom fi sharq wal xarbi fatfadan ila makkata ila li sami sasaay walim laa waaye yow ay nu maam sara siru da nga soo xamee kañ la siru baay bi rek siru bi mbóor mi ñëw ci baay rek di nga xam kañ la zamaanu daxwa bi tàmbali soo xamee kañ la jant fenk ñeseen rek di nga xam kañ la zamaanu oote Cheikh Ibrahim tàmbali soo xamee gàmmu gam ootee ban date la di nga xam kañ la bàyyi i'laan def annonce ne man maay xalifa Cheikh Tidiane man maay képp ku bëgg a àgg ci yàlla ci sama loxo bi ngay téye loolu soo ko xamee di nga xam zamaanu daxwa bi moo tax mooy wax toujours ma ne zamaan dafay tënku ci ñaari guddi ak bëccëg bu may indi baatu yawmu dama ne yawmu guddi la ak bëccëg guddi mooy tekkaaral gi bëccëg mooy yëngatu bi te ku ne xam ne bëccëg moom lañ def pour yëngatu dégg nga guddi moom lañ def pour dallu wa jaal na layla libaasan wa jaal na naara maashan mooy fi ngay sàkkoo li ngay dund loolu lay firi du dundeekaay guddi da ngay dund dégg nga waaye si ngay sàkkoo guddi bëccëg ci mooy aadaay liggéey dégg nga léegi kon guddi mooy dalukaay dégg nga kon su ko defee léegi fi mu nekkee tekkaaral mooy diggante 1929 bàyyi benn waay la rek benn taalibe benn doom ju baax bu nekk biir mu nekk benn jaamu yàlla bu baax boo xam ne ñëpp xam ci moom baax ñëpp xam ci moom jàmm amut ak problème kenn mu ci biir njaboot ga rek dégg nga waaye bi mu ootee 1929 nag ci la commencé uuteeg nit ñi kon wa zamaani sama jamono oote sama feeñu oote ci sama jamono fii makkaan yi mu ngi amee ci sama barab bu ñuy wax Medina barab bi nga xamee ne ci oote laa ko amee xam nga Medina Baye ci oote la ko Baye amee ah kon wa zamaani sama jamono dégg nga sama feeñu dégg nga feeñu faydu bi wala sama feeñu oote mu ngi amee ci sama barabu bi nga xamee ne ci oote bi laa ko amee wa zamaani fii makkaan yi wa makkaani barab bi nga xamee ne sala sama oote feeñee maa ngi ko amee fii zamaani ci jamono bi nga xamee ne sama zaman ci laa oote dégg nga kon su ko defee loolu nga koy firee dégg nga nekkul ay boo nee tey ba maa ngi Nigéria ak boo nee Nigéria maa ngi fee yooyu bokkut ak yooyu ay kii la rek waaye dëpput ak xam-xam affaire xel la daal léegi nag kon ñu ñëw ci asru tënk ko nag tënk bu mujj asru soo ko waxee xel yëpp dafay dem ci alquran xam-xam a ngi nii bismillahi rahmaani rahim wala asri kon asru boo ko waxee boo demee ci langue arab dina dëgër waaye lay gën a dëgër bu dee ci dina la mooy nga dem ci alquran parce que baat bi ñëw na ci alquran wala asri te boo jëlee baatu asru dégg nga xam hikma yi nekk ci baat bi maa ngi gën ci jamono amut ku dundut ci jamono wala déet ah am na ku dundut ci jamono waaye perte buñ koy wax mooy nga dund
am koo dund ak weddi ko wa maa kunnaa mu'azzibina gis nga maanaam duñ yónni benn xeet duñ mbugal benn xeet du dul yónni nañ ci ñoom yenentu dégg nga kon il faut que am koo weddee ci koo jaaree weddi su ko defee perte soog a am léegi nag kon kii perte toujours dafay jamonaanteeg ki mu weddi wala asri ñu ngi ci wala asri ba tey même ñi nga xam ne sax dañuy wax ne ci fatara lañ ne fatara boo xam ne nabi mursal newu ci ndax boo ne diggante Isa ak yonentu yàlla Muhammad yonentu jaarul ci mursal moo ci jaarul waaye nabi yu da ciy jaar parce que yonentu yi 124 000 lañ dégg nga kon nabi yooyu ci yan jamono la ñuy wàcc kon loolu dafay am moo tax nag bu fekkee nabi yu dafay dund te nit ñi xamuñ kan la ñi dee ci loolu dañuy wax ci fatara lañ dee bàyyi mu ne alaaxira ñett dañ leen isaab ki nga xam ne dafa dund ci fatara boo xam jamono boo xam ne fatara mooy jamono boo xam ne dégg nga jamono la mais yenentu néewu ca wala xamoo ca yenentu exemple ak koo xam ne dof la dafa dof dee ci ak dof ak xale boo xam ne mësëragu dee ñett ñi la yàlla daja alaaxira kenn ku ne moom dégg nga ne moom xale bi ne man mësëru ma woon bay xam kii ne man dof laa woon kii ne man fekk gisuma benn yenentu nii la affaire bi demee léegi terewul nag yàlla leen isaab waaw terewul xam nga yàlla da leen isaab sax pourtant wax ne du ma yónni kenn du ma mbugal kenn lu du yónni ma yenentu mais yàlla daf leen isaab ni mu leen isaab bi mu ne dafa dóor ab benn affaire rek safara taxaw mooy leen dugg leen dégg nga léegi bàyyi mu ne am ñu dugg am ñu bañ a dugg dégg nga yàlla na leen kon lii la mu ne ñi dugg bi ñu duggee safara si daa sedd guy maanaam jëmmi safaral nii rek mais du safara yàlla daan examen mu ne leen ñi dugg safara si kon buñ gisoon yontu dañ ko gëm ñi dugg safara si nag buñ gisoon yontu duñ ko gëm lii mu ngi ci tafsiru Cheikh Ibrahim kon même ñi nga xamee ne sax ñu ñoo Abdoulaye Aminata ak yooyu yëpp après danañ yu mel noonu dañ ko am kon nga gis ne kon kenn du mucc ci point bi innal insaana la fi xusrin parce que kenn ku nekk di nga dund ci asru lii dafa nekk mbir mu jara leeral léegi nag borom asru yëpp bu yàlla jëlee exemple bu ñu jëlee exemple ci asru bi gën a tedd mooy asru yonent bi nga xam ne yonent mooy jëmmi yërmande ngëneel yu bari ci moom lañ ko jàngalee dégg nga yërmande li muy rëy yow mi jamonante moom gëmoo ko du baax kon rawatina nag ñeneen ñi stop loolu tax nag bàyyi mu ne xasama bi salaatul asri pourquoi mu wax salaatul asri parce que ci asru la ñuy wax te am na salaatu bu ñu tuddee salaatul asri xaafizu ala salawaati wa salaatul wusta dañuy wax nañ ko tuddee salaatul wusta kon moo tax mu ne xasama bi salaatul asri aw dégg nga aw bi zamani nabi sallallahu alayhi wasallam kon baatu asru boo ko andee ci dictionnaire u Cheikh Ibrahim ci alquran ne ko loo koy firee daana asru mooy zaman dégg nga kon dictionnaire u Cheikh Ibrahim daana asru mooy zaman ba mu lay firil baatu asru ci arab zaman la ko firee te Cheikh Tidiane wax na luy zaman te boo ñëwee ci asrom tamit zaman lay firi te dinañ ci ñëw ci kanam kon zamanu yonent bi mooy bi mu juddoo mu dee zamanu ooteem mooy bi mu amee 40 ans ooteem mu ngi nekk 23 léeg-léeg ma leeral ne jamono oote Baye 45 ans la gars yi naan li nga jox Baye daa tuuti pourquoi waxoon ne li ma jox yonent daa tuuti ah Cheikh Tidiane ooteem lan la dégg nga 34 ans su ma jumut Cheikh Ibrahim 45 ans pourtant mu ne ëppale li wala dañu war a wax yàlla ne ko yow li nga jox yonentu daa tuuti ah yonentu mooy sang Cheikh Ibrahim dégg nga kon su ko defee dangay gis na yooyu yëpp mooy li ñu wax rek mooy nit ñi bu ñuy inkaar duñ jëfandikoo xel pourtant 23 ans wu yonentu bi
ci la sampee diine ji taxawal ko Cheikh Tidiane it 34 ans bi ci la sampee tarixa bi li mu fi bëgg réalisé yëpp ci la ko réalisé dégg nga nit boo sampee dëgg boo fi jógee sax gudd nga fan ndax fekk sa dëgg gaa ngi fi nekk rek dégg nga Cheikh Ibrahima tamit noonu kon yooyu ay mbir la yoo xam ne jar na di leeral ndax nit ñi dañoo suufe ci niveau dañoo yegg ci riir goo xam dafa mel ni géej la gu nit ñi nuur màndi ci wala ñu naan ba màndi kon ba tey wala asri kon mu ne yàlla gëñ na ci julli tàkkusaan wala taw parce que tàkkusaan dégg nga dañ koy tuddee asru mooy jamono bi jant bi di yooru dégg nga wax bi de jamono suba gi moom nga gis ne jamono bi nga xamee ne jant bi mu ngi set dégg nga su ñu ngi génn ci lëndëm gi dégg nga ñëw ci leer gi leer gu njëkk googu zuxru mooy jamono bi nga xamee ne affaire jant bi feeñ na dàng dégg nga asru mooy jamono bi nga xamee ne dégg nga jant baa ngi yooru yee yëpp ay jamono la waaye bii dafa xam naa dañoo amul tur rek ñu tuddee ko asru parce que maghrib moom mooy jant bi so dégg nga kon su ko defee nga gis ne aw bi zamani nabi salaa wala jamono yonent bi salaa tam lii waxu bàyyi la mu ngi ci tafsiru Cheikh Ibrahim ku mel ni maam Ali yaakaar naa wanoon naa ko aywa beneen bi ci topp mooy waxi Cheikh Ibrahim mooy waxu Cheikh Ibrahim bu ne tafsir jusu sadis wala asri loolu sëriwul Cheikh Ibrahim beneen bu mu koy firiyaat ci jaay rosaayil dégg nga yaakaar naa su ma jumul foofu la nekk ci jusu saani wala ziyaara ku fa dem di nga koo fekk mu ne asru qiila innahu dahru wax nañ ne mooy jamono wa qiila innahu hayaatu rasulillah wax nañ ne mooy dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne wa isa ta'ammalta wajadta haza wahida mu ne boo setantal lii benn la kon dëxru ak dundu yonent bi ak zamanu yonent bi ak asru yonent bi yëpp benn la kalimaan mutaraadifa la mooy ay baat la yoo xam ne ñoo bokk benn maanaa comme lii la bàyyi wax ne jasbu mooy wusool mooy fanaaw mooy fatu xam ngeen ne déggoon nga fi ay dof yoo wax ne jasbu ak fanaaw du benn ay nit ñu ciy werante ci laay gis naa abi sax mu ci werante benn taalibe yàlla njaay nga xam ne moom ay ñaari jaahil jëxlu mu rakkab ñaar yooyu ñoo dajee réer guñ toddale kii naan ko fannaaw ngay njëkkaam kii naan ko waxoo dëgg jas bu ngay njëkkaam xaw ma sax nii lañ ko waxee wala déet waaw kii naan ko bii ngay njëkkaam kii naan te xamuñ ne ñaar yi ñuy werante benn la dégg nga kon yooyu yëpp jaxlu mu rakkab la abi moom jaxlu mu rakkab la am moom abi moom dégg nga kaymoor yi al kaymoor yi da nga koy yërëm sa yenn saa yi kon lii may wax ni bàyyi mu ne soo seetantalee waa kon nag nit ñi nañu am mën a seetantal rek ah ñun nag xam nga ñun naar bi lañu àndal ku leb naar bi xorom bañ koo fay te na nax naa naar bi Ibou Diouf mu ne xam naa lekk texeem xam nga loolu rek loolu Ibou Diouf wane na bu yàgg neneen xam nga si zaahir naar boo ko lebee xorom fayoo ko mën na laa baal mën naa am ak yow problème waaye yaakaar naa naar moom yaakaar naa du yóbbu nit police ci xorom de voilà ah xanaa xorom ci bëri nekk ay saako yu bëree bëri yoo xam ne xaalis bëri la waaw su boobaa de mën na laa yóbbu police dégg nga waaye nag dañoo doon naar yi xam nga dañu yàgg Sénégal bi ci gi naar yi dégg nga waaye fekk Ibou Diouf moom mu ngi junj gaa yi naar bi war a ñëw ci kanam waaye junj ñi ñëw jël xam-xamam dem ne duñ ko jox wàcc waayam Ibou Diouf way na sewul xëy bu yàgg gaa yi yëguñ ko junj na ko bu yàgg waaye junj doy na borom xel waaye ñun nag ay xel lañ yor waaye am na ñoo xam ne jaxlu mu rakkab dafa garaaw dégg nga ak a garaaw yal nañu ci yàlla musal mu ne na xal ngaa lakk texem dégg nga sak te sahaadatu da nga koy lakk dafay mel ne ñaxu woow boo xam ne boobu da caa ñëw la nga amoon yëpp a yàqu dégg nga da nga amoon yëpp a yàqu sa diina day yàqu boo tuubut sa nangam day yàqu kon nag boo tuubu rek sa texe da ngay ñàkk texe kon nag maa ngi leen dénk ñu tuub xoolal Ibou Diouf nu mu résumé rek dundu sewul xëyri ci benn bayt xoolal loolu rek kon su ko defee loolu mu ngi ci Jawaahir Rasaa'il kon wax bi ci wala asri bi mooy dund yonent bi léegi yonent bi kañ la commencé dund bi mu juddoo la commencé dund kañ la dee mu amee 63 ans lii de mooy asru kon bàyyi lim défensul loola Cheikh Tidiane défensul moo tax ma ne wax ne Habib moo saraxe boppam waaw
moom moo saraxe boppam kon bàyyi li Cheikh Tidiane defa asul loolu la jàppee asul dégg nga léegi bu ñëwee Cheikh Tidiane léegi nag moo tax bàyyi na bi ñëwee Cheikh Tidiane mu ne wa asru sallallahu alayhi wa sallam min yawmi wiladatihi ila yawmi mawtihi kon mooy xayaatu yonent bi asroom mooy bi mu juddoo ba bi mu dee bés bi mu judd bés boobu mooy premier bés yawmul awal assalaamu alayhi yawma ulitu wa yawma amutu asru bi a ngi nii xam nga alquran a ngi nii Isa sax war na ne man sama asru mooy bi ma juddoo bi ma dee li si des mooy wa yawma ubaasu xaya feneen nga gis yawma wulida wa yawma yemutu wa yawma kon nga gis ne alquran ni muy firee ko waaye li ko waral mooy dañoo ànd ak xalifa yàlla bi rek ñun Seexul Xayr rek du moo fi oote ak sëriñ si yaa ngi fii di wujjeeg moom waaye ñoom dégguñ li may wax ni ñoom dégguñ ko ñoom sëriñ si amuñ taalibe nag bu ko mën a dégg ndax yow ko ku mënul baleen ma nooy wax baleen ko yow xamoo nooy amee taalibe bu xam tey fi ne nii tey si faydu bi tey ki am taalibe bu mën a régler diine ji mooy Seexul Xayr ku jéng moom duggal foofu kereel taalibe bu mel ni man kuñ fi jaay na la yow yaay xalifa yàlla bi yow yaa géré diine ji rek amal taalibe bu mel ni man ah déedéet ñun fii la ñu xoolee de ñun dañoo passé du yaay xale de du yaay xale nii de waaw amal bayra bu la neex na sangool ay samsu bilaat ba foo jublu gaa yi di jooy yow suñu yoon new ci ay samsu bilaat nga sangoo rek ak tal samu samsu bilaat yi nga xam ne boo ko wér daa bu la gaa yi gisee di jooy yaram yi nga tasxir rek waaye yooyu àggu ca pay ba moom waaw yooyu moom àggu ca pay ba moom samsu bilaat yeeg sungu fi séeréer yeeg sungu fi pël yeeg gaa yi dañuy dem ba Guinée Bissau fekk naan programme lay def fekk day utaale ay sunguf waaw loolu am na ci mu xanam bàyyi di am ñu dem ba Guinée Conakry dégg nga di uti ay sunguf yu neex rek waaw yooyu yëpp ay tasxir jaamu yàlla yi rek dégg nga moo tax li lay xamal ne tasxir nañ nit ñi mais tasxiruñ xam-xam li gën na mooy nga tasxir xam-xam tàggat xam-xam waaye nit ñi ba leen tasxiree rek ku si gàllaaju ku si def abtaalu cheikh rek lu bëri rek noob yi day toj léegi nag moo tax booy geesete gars yi ñaari la ñu wut lu tàggat nit ñi ñu topp leen di leen jox seen alal ak loo xam ne boo leen bàyyee ñu rey la ay kii lañ di ay dictature lañ di loolu mooy dictature ah da ngay dem ba xam ne kii lu mu nekk dëgg nga bëgg koo bàyyi mu proposé la ay carnage doxul mu jox la lijaasa doxul yaa ngi dégg mu ne la boo ma bàyyee dama lay rey te nag am na taalib yu ñàkk fayda yu ñuy liggéeyloo ay tabat pour nit dee wala nit alku ñuy toog ay une heure de temps di liggéey ay tabat pour ku bàyyi xadara bi day alku te xamu ne moom alku moo tax mu génne xadara bi ndax dem na ba xam ne newu leen ci dëgg ah kooku kay dafa alku ba pare ban alku ngeen bëgg mu ñàkk liggéeyam léeg-léeg nga gis koo xam day génn rek ñu dàq ko liggéeyam rek mu daw dellu sëñ bi ne ko xam nga ne man rawaan yi ma àndal duñ caaxaan ñoo la fa jëlee napp ko waaw fekk yooyu yëpp ay tappale rek la dégg nga su fekkee ne sax da nga doon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu am cër ci bàyyi sax doon yonent bi ñaata nit ñoo ko bàyyi te alquran li mu wax mooy sharia dañ leen war a rey ndax dañoo bàyyi diine ji mais yow kii bàyyiwu diine ji yow la bàyyi kon dafa am boo amoon cër ci yàlla sax cër ba nga am ci yàlla mu war koo jot loolu ko yàlla xeeñ loolu alku na ba pare jël soxla beneen alku parce que alku bi ngay soxla boobu diine bi attawu ko waaye ku weddi diine ji génn diine ji dañ laa war a rey kii génnu diine ji yow la bàyyi kon dog ci yàlla rek doy na ci moom bu fekkee jokk nga ci yàlla yaa ngi dégg jarul leneen kon yooyu yëpp muqaddam yi soo gisee si yooyu lañ sukkandiku moo tax fi ne nii yaa ngi fàttaliku benn jamono sama gàmm bi ma mujjee def fii nga xam ne coow amoon na ci diggante benn sëtu Baye Niass Cheikh Tidiane yaakaar na mu Alaaji Baram ñu ngi koy ñaanal yàlla di ko nuyu ak docteur Ahmed Lo ñu ngi doon dem ci wàllu yoon ñëw ci gàmmu gi sama gàmmu gi moo Aboubacar Ba Tidiane yaakaar naa Aboubacar Ba Tidiane sax jëloon na micro ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara moom it
ñu wax ne wane ne dafa am ku taalif téere saaga ci nangam yoon Cheikh Omar Foutiyou nangam yoon Cheikh Tidiane nangam yoon Baye moo yóbbu Cheikh Tidiane mi police dégg nga na taalibe yëpp ñëw dégg nga na nit ñi ñaanal ko mu alku gars yi nañ wér nangam te ba léegi docteur Ahmad Lo mu ngi ne cocc ba ma déggee wax man sama xaati lim dox dama ne lii du mooy solution bi yaa ngi dégg parce que doctrine la boo xam ne def na ko si ñu bëri moom su deewoon tamit du tere affaire bi day jàll te loolu ci leen nit ñi war a génn soobu ci yoonu xam-xam bàyyi xeex combat yi mu daan def ci xam-xam ngeen bugg koo def ci kurus kon loolu problème la man ba ma ko dégg laa ne man incha allah bu neex yàlla yoon wi danaa ci ut solution te maa ngi sant yàlla yàllaa ngi ci indi solution dégg nga kon loolu problème la boo xam ne dafa am kon jamono yonent bi salaay salaama mu ngi tàmbalee ba mu juddee ba mu dee waaye zamaanu daxwa fii la bàyyi di ubbiyaat pour wanaa la zamaan bi yëpp waaye guddi gi ak bëccëg bi waaye zamaanu daxwa wax naa la ko léegi ci gannaaw bàyyi ne zamaanu rasulillah xayru zamani léegi nag zamaan bii muy jàngale fii du zamaanu dundam yëpp waaye zamaanu daxwaam mu ne wa taybatu xayrul xalqi xayru makaanin gis nga de jëlun màkka parce que fa la daxwa bi mu ngi feeñee Medina kon foofu mooy makaanam jàkkaarloog zamaanam lii ma nga ci diwaani sit dégg nga kon zamaanu daxwa yenant bi ak makaanam dégg nga mooy tayba zamaan bi mooy fam feeñalee mbiram mooy dëgg-dëgg yaa ngi dégg zamaanu zuhuru daxwa bi mooy Madinatul Munawwara fa mu ootee fa la zamaan boobu tàmbali waaye nag fan lay feeñee dëgg mooy fa mu gàddaay dem Madinatul Munawwara moom boppam du làqatu fenn dégg nga ci këram lay jógee ñëw ci jàkka yi te kenn du ko fa dàq naka noonu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu firi na asru ci boppam gannaaw bu waxee asru yontu fii la dalee kon xam nañ ne asru mooy zamaan rek werante amu ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nee na shafaani allahu ahla asri min yawmi wiladati ila yawmi xululi ramsi Cheikh Tidiane nee na yàlla ramm na sama waay jamono mu mel da nga ko laaj fu mu tàmbalee fu mu jeexee mu ne loolu maxaruf lu ñu xam la fam yu bés bi ma juddu yow mul ëwal ila xululi ramsi bañ ma roofee ci biir bàmmeel bi lii mooy asru Cheikh Tidiane moo tax boo seetee bàyyi bi mu wax ci oote mu ne lii waqad waqaa fi hayaati Cheikh oote yi amoon na ci jamono Cheikh Tidiane ci dundu Cheikh Tidiane mooy jamono Cheikh Tidiane dégg nga oote yi bi mu amee jamono Cheikh Tidiane lu mu ca def da caa wax oote bi mu amee ci jamono yontu da caa wax oote bi mu amee ci jamono Baye da caa wax kon oote bi ku ci war a wax taalee Baye waa Medina ah oote bi ci ron waa ji oote bu am ci ron xalifa yàlla ak ñi ko gëm ñoo ci am responsabilité xam nga nit ñi dama mel ni ñoo ñàkk jàng diine daal dégg nga yonent bi mu indee hadis bi daf ne kaanat banu israil tasusumul anbiya kullama halaka nabiyun xalafahu nabiyun aaxar xalafahu gis nga xalafahu nabiyun aaxar mu ne banu israila yonent yi ñoo yoroon seen doxalin dundin nabiyu par nabiyu bu dee rek beneen ñëw gis nga programme bii ne mooy xew ci xeetu yonent ku dee rek keneen ñëw mu ne man wa ana xaatimu nabiyin laa nabiyya ba'di man maay ki yonentu mucc ci yonentu ñëw sama gannaaw waaye wa sayakunu xulafa mooy am kon ñii ñëw gannaaw yonent bi xalifa lañ leen di oyee léegi nag loolu day bëri bi maanaam day bëri xalifa day taxaw oote am ñu daw tuuti mbooloo mi ñëw am keneen kuy oote ne moom xalifa la te du dëgg ñu laaj yonent bi boobaa nu ñuy def fa maa ta'muruna la ko saaba yi laaj pour saaba yi laaj boobu ñu laaj dañ koo laajaaleel képp jullit bu ñëw gannaaw ga tombee xalifa yàlla jaayanteeg moom ñeneen ñëw di xëccoog moom mooy ku lem naar bi xorom bañ koo fay dañ ne ko loo ñuy digal mu ne leen fuu la wax fuu mooy mottali leen seen kóol rek bi bayaatil ëwal ka ngeen njëkk a jaayanteeg kon jamono bàyyi oote ñi ñëpp ñëw ba mu yàgg keneen oote lu yentu wax fuu bi bayaatil
dégg nga bi bayaati Cheikh Ibrahim na ngeen continuer ak bàyyi ndax mu ngi dund foo bi bayaatil awal loolu mooy premier. deuxième bi mooy keneen ku ñëw ne di xëccoo moom nu ñuy def ak moom yonent bi ne wayn jaa aaxar yu naasiwu faqtulu ci beneen riwaaya fadribu bu keneen ñëwee di xëccoo moom yéen ñi jaayante ray leen ko kon léegi problème ci oote yi am du taale bàyyi gëmu seex ñoo ci responsabilité yàlla santu leen ci dara ñoom mu ngi mel ni rek jamono yonent bi oote yu am ñu naan affaire yi nañ ko régler loola di ah léegi affaire yi seen yoon ñoom gëmuñu yonent bi bay régler yeneen oote yi ne ci suufam moo tax man bu ma déggee ñu naan nañ dajale ñu ci pays bi sëriñ ci nañ ci wax ree daf may jàpp dama naan xanaa kii moom xamul diina jamono Baye oote bi amoon tijaan yi gëmutoon Baye ñoo ko réglé njaboot Cheikh Tijaan ñi doon dund fii Sénégal ak France ñoo ko réglé ah moo tax man ku ma oo naan ma affaire bi loo ci xalaat duñu oote réglé may ne ko yow da nga bokk ci mbir mi bay réglé position boobu laa ci taxaw léegi yow da nga yow yaa ko war a réglé yow nga war a ñëw jokk ci xale bi soo jokkoo kay ba pare nga réglé ko nga xeex ak gaay waaye yow toog fële yow gëmoo ko naan yaa ko réglé loolu yëpp nag inkaarkat yi dañuy faral di mel ni koy ñaawalaate nit ñi di dugg ci yoo xam ne soo new ci ñun diina lañ jàng yow bokkoo si ñu ko war a réglé yonent waxul loolu ba pare nag suñu gisee ñu ko war a réglé di ko réglé ñu naan pourquoi ñi ngi taalibe yi ñu ngi ŋaayoo déedéet yan taalibe ñooy ŋaayoo taalibe seexul xayri yi ñooy xeex est-ce que dégg ngeen wax bi de taalibe seexul xayri bu ñuy xeex nag ku bokk ci adara cheikh bi sa yoon newu ci ay seex jubaleel sa taalibeeg yooyu yëpp réglé wu ko boo jàngoon diina da nga xam ne ñooñu li leen di jubale pas-pas la na am kenn kuy oote lu du dëgg na ko baax lii mooy jubale waaye nañ joxante loxo ak nañ ñëw ñaari dara ku nekk ñu solal laak wala nañ lënkand nañ photo loolu du diina man ku ma nuyonteeg nit ci mbooloo naan na ngeen juboo dégg nga bu ma la rusut danaa bañ ci mbooloo mi te loolu moom na ko nit ñi teel a préparé heure bu ñu ma fi joxantee loxo nit ma bañ nañ xam ne waxoon naa ko boo ñu bëggee jubale daal daa ngi dégg moom fi nekk nii lu affaire bi lu yomb la nañ waxtaan ci xam-xam man li ma wax mooy dëgg li mu wax du dëgg wala li mu wax mooy dëgg li mu wax du dëgg kenn ki baax tuub ñu juboo kenn ki fekk moromam loolu mooy juboo ci diina yonent bi nee na jubal nañu fekk juboo boobu du indi du daganal lu araam wala mu araamal lu dagan ñun juboo jàng nañ ko ci hadiis waaye kii di oote pas-pas wérul ñu joxante loxo ma bàyyi ko ab pas-pasam loolu daganal naa lu araam kon lii yëpp lu koy waral mooy li Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax mooy nar a wàcc moo nar a feeñ nag te loolu xoolal ci jamono Baay la Baay di seede ne ñooñ jamono bi wan nañ gannaaw xam-xam ak diina jublu alal ma nga ca laamiya ba te laamiya ba Baay wéy na ko sax avant fayr bi tàkk waaw ne yow yàlla wan suri diina wan suri ilma mawlaaya usiba bi xurbatin wa mala kon gis nga xurba ba daal islam xarima wa siyawdu xarit xoolal kañ la ko Baay seede ne am na ba léegi mbooloo mi war a defar feeñaguñ yow yàlla dimbalal diina dimbalal xam-xam ñaar lañ yoo xam ne fi ne nii daanaka moom ñu ngi ci ak tumaranke goo xam ne ak yeddaange ndax képp ku ci téye nit ñi dañ lay yedd te loolu am jamono bi ñu toll dégg nga soo téye sa diina da ngay mel ni yow famille bi nga nekk yow doo dara yow nit ñaa ngi ci caaxaan gi yow ne woo si yow yaadu dara xatta daa ahlu zamani li tekkeen moo diini lipti xaayil maali dégg nga déedéet laa takkee ni li xayrika dex la mawlaaya nafsi ta'ba li haazal wikaal yow yàlla bu ma wéer ci ku dul yow ndax sama bakkan bi bañ na loolu dégg nga te bëri na ñuy doxalee yenn doxali ni dañoo wéeru ci ku dul yàlla moo tax dañoo yaakaar ku dul yàlla dañoo ragal ku dul yàlla bàyyi nee na bakkanam bi bañ na loolu te xam nga ñun it suñ mébén mooy ñu topp yoonu baay bi suñ bakkan bañ wéeru ci lu dul yàlla te yàlla mooy wakiil xattada ahlu zamani li tarkil ilmi wa diini li ibtigaa il maali waa jamono bi oote nañ bàyyi xam-xam ak diina ngir sàkku alal léegi nag soo bàyyee xam-xam bàyyi diina di wut alal kay bu diina ji amee coow nëtër ci rek
parce que am na yenn analyse yoo xam mooy wane ne yow dundoo diine ci parce que point bii masala point bii ni nga ko bëgg a régler mooy wane ne yow dundoo xam-xam te da nga ci gis ñu jàngi na ba keer indi ay diplôme di la wax ne jaar nañ école arabe jaar nañ ci majalis bi ba pare nag mënuñoo xam point bi luñ ko war a régler kon jàngkat bu déggul lam jàng ah te nag damaa am lu ma bëgg a leeral fii gis nga jàngkat yu bari lañ jàng dégg nga la ñuy jàng ci majalis ba téere fiq yi lay ne te masala yii ni du masalay fiq man jaar naa ci majalis xam naa la fa ne boo jeex bu mooyee téere fiq yi lang ngay jàng langue arabe masala yi ñu ne du luxa du masalay luxa yaa ngi wax bi de boo paree nga jàng grammaire yi lii nii ñuy waxtaane ci fay bi du affaire grammaire wala déet boo ko tënkee soo paree nag nga jàng wóyeegee ca aju golo goo dajal wóy ko defal ko xasida loolu it boo seetee loolu mooy baasu jàng fii ci Sénégal lii lu mu lay may mooy nga mën a lire téere yi yaa ngi dégg jàng xasida yi léegi ñoo ñi daan wéy buur yi ñooy am golo guñ dajale kuy anniversaire ñu doon la ay bayti waaw yaay Karim yaay Ajwadu yaay nanga mën a inna lillahi wa inna ilayhi rajiun diine ji am na problème voilà léegi nag soo jàngee lii ba pare bu dee école arabe bi tam matière yi ngay jàngoo tasawuf jàngoo tariqa tijaan jàngoo turux jàngoo faydu nga am diplôme ba gën dem institut jàng institut ba ngay jàngee ñoom sax mën naa am fa ngay université ba professeur yi ngay jàngal xamuñu faydu day ne boo jàngee ba pare nag am nga base ci langue arabe da nga war a dem jàngi hadis ndax majalis yi bëriwul ñuy jàngale hadis te point yi ñuy nekk ni point diine ji la du naxu du luxa dégg nga du fiq point la yoo xam ne ci diine ji la aju su fekkoon ci base yii la ku noonu man du ma fi nekk di def ay fukki vidéo ñaari vidéo ndax sama jàng soriwul yaa ngi de kon point bi point tasawuf la point turuq yi la point wilayatu la point qutbaniyatu la dégg nga point fatu la point maarifa la loolu duñ ko jàng ci média duñ ko jàng institut duñ ko jàng école dëgg mooy dëgg léegi nag addis yi may génnee am nañu jàng ba Kerala ba am ab doctorat am na addis yoo xam ne ci mën lañ koy déggee même booy dem jàng ku lire hadis boo fa génnee sax jàngoo addis li ngay jàng mooy rijaalul addis mooy góor yi dajale ni la ngeen jàngal mooy diw nee na ku baax la daan na mën a mokkal diw nee na taxawal masala mi di nga xam Malick da cee juum wala juumu ci boo jàngoo addis na bu Malick juumee nga juum loolu dafa nekk point yoo xam ne mënuñ ko ñàkk a leeral kon Cheikh Tidiane nee na jamono mu ngi tàmbalee bi mu juddoo ba fi biñ ko roobee ci bàmmeel loolu mooy jamono dégg nga ilaa yawm mawti ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bés biñ ko rob dégg nga kon fa nga feeñee ak fi nga nëbboo fi nga ñàkkee dégg nga dee tamit ñàkk lay firi waaye bu dee ci suura bi rek feeg yaa ngi nekk ci kaw suuf rek même bu dee yaa ngi te margo ba it yaa ngi jël sa wàll ci jamaan bi waaw waaye nag buñ la robee haqiqatan mooy dëgg-dëgg mbir mi moom la Baye di wax ne minu an kaana malikul xalqi turran Baye nee na Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yàllaay mbindeefi ci moom mbindeef yëpp dégg nga jéggal na ràmm na ñooñ jamono Cheikh Tidiane yëpp yi nga xamee ne aju nañ ci Cheikh Tidiane gaafiran ahla asri zanamaaw kon su ko defee loolu mooy shafaani yallaahu la woy kon asru yonent bi mooy zamaanu yonent bi asu Cheikh Tidiane mooy zamanu Cheikh Tidiane kon ndeke Habib Ndiaye nag moom xam naa ci aaxiru umma yi ñuy yonent wax nit ñi ñëw di wax loo xam ne mosu leen ko dégg ah na ngeen leen moytu yaa ngi dégg ay seytaane lañ ay sayaatini insi lañ léegi nag programme boobu moo xew wa huwa minhum dégg nga kon nga gis ne kon boo ñëwee kon ci asru ci Cheikh Tidiane zaman yooyu yëpp bàyyi leer na asu mooy zaman loolu leer na duñ ci tardé Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu tamit wax na ci ñaari point dañuy njëkkee benn bi boo demee ci
xasida boobu nekk ci kaasif te nga xam ne pays bi yaakaar naa am na ci benn bayti boo xam ne sama classe gi moom lañ njëkk a mokkal mooy innamal kaamilu man qad jamaa bayna maqaamayn loolu yaakaar naa ne am nañu ko mokkal te jànguñ ko ah ndax luñ koy wax lu bëri boo demee ci xasida boobu ci la bàyyi di wax moom asroom waaw te loolu nit ñi waxuñ ko man li gars yi di wax waxu bàyyi bu ngeen ragal a wax ah nañ ma ko jox moo xam nga loolu am na ñu ko fi oote ñu bëri ah fa léegi alhamdulilah bi amee kaana gars yi ñemuñ ko wax de lu tax waxoo ko yow wala da ngay xaar ñu jox la ko ah gars yi joxuñ la ko di gars yi ah yow waxi bàyyi yi ngay wax yaa ko jëlal sa bopp jëlal boobu rek ah kon yooyu ay façon feem la rek yoo xam ne da ngay wane ne maanaam yow lu bàyyi wax ñeme nga ko wax problème bi du loolu gis nga am na lu bàyyi wax loo xam ne waroo ko ñemee wax yow xam nga lu tax parce que waxu biir la du waxi biti te loolu li koy waral mooy nit ki amul tarbiya l'islam amul sulóog bu baax bàyyi dafa gëm wax leen nit ñi luñ mën a dégg bàyyi dafa gëm barab bu nekk dafa am luñ fa warta wax nga jël benn waxu bàyyi wax ko ci penc bi ñuy inkaar bàyyi nga toog mënoo ci dara mënoo cee lay dara soxlawuñ ku wax waxu bàyyi soxlawuñ ko am fit waxu bàyyi bu nekk mu ñeme ko wax ci biti liñ soxla mooy waxu bàyyi boo xam ne wax nañ ko nit ñi dañ ko weddi yow nga ñëw mën a layal bàyyi loolu lañ soxla kon loolu ay affaire u xale la rek waman yëfu bi ne wax nañ ko inkaa nañ bàyyi mënoo ci dara xarxasane bi leen watasi uñ xultukun effeurloo nañ ci bàyyi yow foo nekkoon ba may génn kon taalibe yi la ñuy nax di leen gëmloo ne ñun lépp lu bàyyi wax ci boppam lu mu rëy rëy ñeme nañ ko wax foofu bàyyi soxlawu taalibe boobu li mu soxla mooy wax bi nga wax ko foo ko war a waxee buñ ko waxee ci penc buñ effeurloo ci bàyyi nga ñëw layal bàyyi parce que yow bàyyi ci yow la wàcc bàyyi bu fi newoon lay ko ah kon yow nag nga fi ne bàyyi wàcc ci yow te mënoo ko lay problème am na kon loolu waxi bàyyi bii na gars yi ñemuñ ko wax dégg nga wax ko léegi doo ko wax de bii moom doo ko mën a wax moom waaw bii moom doo ko mën a wax kon wax ji mooy lan bàyyi mu ne mooy imaamu ahlil fayda waa fayda bi moom mooy seen imaam fi asri yi si jamonoom loolu Ibou ji wax ne tarbiyu leen xam yàlla imaanu fayda bi ñëw na bàyyi nag précisé ne ci asroom dañ ci ñëw yaa ayyuhal majzub e yow majzub bi in lam tasluk bu fekkee ne soobuwaatoo fa anta yow abtarun kuñ dog nga dégg nga wa majzubun saalikun wa majzubun xayru zalik mooy koo xam ne majzub la waaye soobuwut wa abtarun dañ koo dog fa way laka mbugal ñeel na la fasluk soobul wa ayoo saalik e yow ki soobu in lam tujzab bu fekkee ne jas wuñ la soobu nga waa amaatoo jas wu yoonu ñaareel wala ko soobu te amoo jas bu njëkk fa anta mahjubun yow dañ laa ir mahjub nga ba tey donte soobu nga waaye mahjub nga fa saa ir doxal wan sabta nga samp wayal doxal gaawal wa innamal kaamil man qad jamaa bayna maqaamayni ki mat mooy ko boole ñaari maqaama fii nag mënuma si ñàkk a taxaw parce que léegi ñaari muqaddam yi toog sax nga ne innamal nga ki organisé gàmm nga ne ko ah yow boole nga fi ñaari muqaddam kon innamal kaamil man qad jamaa bayna maqaami bu koo def kaamil moom seetluwu leen loolu ah ndax ñaari muqaddam la fi boole wala ñaari sikarkat wala ñaari sutu baay wala ñaari doomi baay nga ne innamal kaamil yooyu yëpp dañuy foyee waxu baay yan maqaama la bàyyi di wax mooy nga am jas bu njëkk amaat jas bu ñaareel te benn bu nekk da ngay sóobu dem ci dégg nga léegi nag kon su ko defee boo sóobu yoonu njëkk am jas bu sóobuwaat amaat jas bu muy tarbee ñaareel bi nga xam ne ba léegi muqaddam yi xamuñ ne am na te bàyyi wax na ko bu yàgg te nee na ku bàyyi nee na ku ko amul sa bokkoo ci moom gis na ne lay saamini kon bëri na ñu ne taalee bàyyi fekk bokkuñ ci bàyyi gis naa ñuy financé alal ju bëri ci pays bi foog ne loolu mën naa tax ñu bokk ci bàyyi loolu mën naa tax taalee bàyyi xam la reconnaître la sëriñ si xam la mais li bàyyi wax soo si àggu doo taalee bàyyi fexeel na kon nga ku la ci àggale nga boole ko jëfisaay yi nga xamee ne nit ñi dañ la si nangul nga def ko moo gën jaalana allah yal nañu yàlla mu ne bàyyi mu ne ki man mooy ki boole ñaari maqaame kii mooy ki jëf kii mooy ki dox
dégg nga ba yegg ci ñaari maqaama yi kii mooy ki àgg ci àgguwaay dégg nga kii mooy jëf-jëfi dégg nga wa man araada al aaxira wa sa'a lahaa sa'yahaa dégg nga fa ulaa'ika kaana sa'yuhum mashkuuraa dégg nga kii daal mooy ki nga xam ne fañ ko joxoñ yëpp dégg nga yegg na fa dégg nga te bu fekkee jamono bàyyi la da lay soob nga am jas mu soobaa la nga war a amaat jasu niyaabatan an saahibil maqaam waaye bu dee jamono bii moom la Ibju wax mooy leer jirim bu mag mbóon moomu ànd ak ba wàcc néeg bàyyi jas waan na mboolem say doom kon su ko defee dañ ko cay uuti ci zaman bu ne waaye day am borom moo tax nga dégg Ibju naa la Abdul Qaadir Jaylaani Baxdaad balaa maa ko jas bu waaw Abdul Qaadir amoon na sëriñ bu ko jas waaye kooku jas bu comme maqaamum Cheikh Ibrahim la kon kooku da koy jas bu niyaabatan Cheikh Ibrahim dégg nga yaalana Allaahu bàyyi mu ne yàlla ñu yàlla def min allazina qad jasabu xaqan jusibu xaqan wa yaslukuna ñi nga xamee ne jasbu nañ leen jusibu xaqan jasbu nañ leen wa yaslukuna ñu sóob ñu yal na ñu yàlla boole si ñooñu fii daal laa gisee bàyyi tawasulu ci boppam fii moom bàyyi dafa am sañ-sañ moom da tax mu tawasulu ci boppam nag parce que moom mooy borom jasbu bi jaay naj li xaajil abdullah bi jaay ci dara jaay naj li doomi alaaji abdoulaye mursidi kulla xaafilin walaaye ki nga xam ne mooy jubbante képp ku saaganta xel mi dem dégg nga kon léegi ma ne mataakaana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu naj la alaaji abdullah kañ la bàyyi nekk doomi maala abdoulaye kañ la ba mu juddoo léegi maala abdoulaye kañ la ñàkk doom ba bàyyi génne àddina kon lii mooy asul yaa ngi dégg mooy najlu kay mooy doom mooy siru bi ni dégg nga kon tawasulu ci àqiqam ci suura bi la tawasulu dégg nga tawasulu ci Maala Abdoulaye waaye ci doomi Maala Abdoulaye bi la tawasulu te muy moom doomi Maala Abdoulaye boobu mooy kan mu ne imaam yi ahlil fayda tijaani mooy njiitu waa fayda bi mooy imaam bi ci fi asrihi kon léegi seetal rek naj la aji Abdoulaye bi asrom fan la tàmbale fan la jeexee kon xam nga lii leer na dégg nga mooy imaam nañ laa ji Abdoulaye fi asri wa hujjati lefaan te mooy hujja ci xam yàlla te xam nga ne Baye waxoon nañ ne Abdoulaye wul laaj moo doon hujja ci xam yàlla kon bu Baye nekk hujja ci xam yàlla parce que Abdoulaye wul laaj nekkatu fi dégg nga day ne kon su ko defee da ngay gis ne kon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wane na ne asroom mooy moom ki am asru mooy doomi alaaji Abdoulaye te asroom mu ngi tàmbale fa mu juddoo ba fi mu génnee àddina kon su ko defee lii dafay wane ne kon asru Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dégg nga jeex na bu yàgg Habib Ndiaye asru Baye jeex na de xaw ma foo nekk nag ci Kaymoor xaw ma ci sanc ba nga nekk xaw ma ci fan nga nekk waaye Cheikh Ousmane Mbow nee na asru Baye jeex na bu yàgg sax zamaanam jeex na asrom jeex na te zamaan bi mooy asru bi dégg nga kon su ko defee fii la Baye saxale ne mooy imaamu faydu bi wante nag ci jamonoom nañ bàyyi xel faydu bi jamono bu ne day am imaam jamono bi Cheikhul Xayr mooy imaamu faydu bi Baye nee na mooy imaamu faydu bi ci jamonoom léegi jamono Baye jeex na Baye jeex na léegi kuy imaamu faydu bi kuy imaamu faydu bi Cheikh Tidiane mooy borom faydu bi mais jamono bu nekk xalifa Cheikh Tidiane mooy imaamu faydu bi jamono Abdoulaye Wul Laaj moo leen imaamu faydu bi kon su ko defee yooyu dafa nekk mbir yoo xam ne man li ma soxla ci pays bi mooy li Baye wax ne afala yatadabbaruna alquran lu mu ca teg Ibrahima dee du mu ko firee Baye def ne ndax nit ñi duñ seetante alquran ñu xam dëgg fa yaarifunal faagi faaw sababiya la ci sabab ak seetantel gi ñu xamee ci dëgg waaye man damay wax ne afala yatadabbaruna kutubu Cheikh Ibrahim am aqwaluhu ndax nit ñi duñ seetantel waxu Baye ndax nit ñi duñ seetantel waxu Baye fa yaarifunal xaq ñu xam dëgg am ala qulubihim aqfaluha mooy lan fa yafamuunahu du loolu la wala yafamuunahu ndax seen xol yi dañ koo xomb looloo tax duñ dégg affaire bi kon xol bu jokku ci caméras dañ koy xomb moo tax gis nga ñu wax ne salaatul faatiha magasin na lu mu ca teg taxawal foofu ñun rek ay wédde salaatul faatiha waa léegi loolu lu tax ñu ne arnang banque sa Baye moo indi salaatul faatiha kon loolu lan lay teg balaay Baye di ñëw
salaatu faatiha mu nekk magasin ku yoroon caabi ji balaay bàyyi di ñëw kan la déedéet wul duwaaj afa Abdoulaye wul daaj kan la Ahmad Bëddi kan la Bëddi afa Bëddi kan la Mamadou Rafis kan la Cheikh Tidiane kon salaatu faatiha magasin la arnas baa ngi sa bàyyi karnaag maanaam caabi karnaag bi arnaag bi woy bi la waaye caabi la bëgg a wax caabi jàng ak bàyyi maanaam magasin buñ tëj ak xomb borom caabi bi téye caabi bi ci poosam bu nee këram it kenn du tëji magasin bi buñ ko bëggee tëji nu ñuy def oo ko ne ko client yaa ngi taxaw kon moom mooy yor caabi ji moo ñu loolu tax Ibou Diouf teg ca ne moo ñu tijjil pour nga xam ne jublu ci karnaag bi xomb gi la yor waaye caabi xomb gi waaye wéy su tuddee buggee tudd caabi ji xomb bu tuddee xomb gi rek la lay wane ne waxu xomb gi mooy caabi ji la ci wax mooy moo ñu tijjil kantulan-sam moo tax ñiy jàng karnaas banque sa baay bu la neexee ñu jàng caabi jàng ak baay ah ba tey béy du gëmmal gën ah xam nga loolu mooy lan mooy inkaarkat yi nga xamee ne dañuy bëgg a déglu taale bàyyi pour xam li bàyyi indi te duñ jokk ci bàyyi mooy ñi inkaarkat yi bëgg déglu taale bi sew xëy pour xam ummaat bi béy du gëmmal gën matt yundoo jaru ko jaru yundoo li leen réer dootu feeñ mukk caabi siru yaa ngi ñu jébbal kon ku bëgg ñu tijjil la nga dugg da ngay ñëw wa ilaa tirise ngay def kuy tirise bokk si ñun tirise déglu seen xam-xam yi di bind naan xay xam naa ko nañ ci waxtaan fekk li mu ci jublu xam nga mooy lan loo wax mu jël doole ko ci boppam bu pare ne sama sëriñam moo ko xamal yàlla tappale rek ah te loolu tirise boobu ñun waa fay di war nañu xam ne tirise loo am doole la ndax am na ñoo xam nañ ne dañuy xam ne yàlla ca Saalum te ñun la ñuy déglu te seen kuréel yaa ngi yokk kon tirise moom du problème loolu li may wax ni yéen xam ngeen ko ah am na ñuy woote ne dañuy xam ne yàlla te ci taaree bàyyi lañ jëlee programme boobu dégg nga waxi bàyyi la ñuy wax bu ñuy wax ci gis yàlla waxi bàyyi dalil yi bàyyi indi la ñuy indi seen sëriñ bindul dara ah te loolu tirise ko mayee tirise mën na mayee lu ne mais du tax yàlla reconnaître la ndax Ibou Diouf mu ne dëgg mooy dem ca pays ba fii moom fen moo tax ñu ne këru fen la àddina fenkat yëpp fii la ñuy fenee alaaxira moom daarul xaq moom fen du fa yegg lu nit mën a fen bu dajee alaaxira day wax dëgg loo tax ngay dégg ñaan moo ngi ci kër ak dëgg waaye man maa ngi ci kër ak fen iblis sax buñ dajee alaaxira day wax gaa yi ne la fii nag fen amu fi yàlla defal na leen ma defal leen ngeen bàyyi yàlla topp ma tey nag maa leen a xamal ne manuma leen a xettali mënu leen ma xettali bu leen ma yedd leen seen bopp parce que foofu kër ak dëgg la tappale amu fa kon su ko defee ñu bàyyi xel ne kon maanaam lii ñuy jàngale ci xam-xam dafa nekk mbir yu leer moo ñu tijjil kansul axsam léegi nag kon taxawal foofu bàyyi moo ñu tijji kansul axsam léegi saaba yontu ñoom ku leen ko tijjil saaba Cheikh Tidiane ndax bàyyi leen ko tijjil ah Ibou Diouf mu ne caabi jaa nga bàyyi xanaa waaw pourquoi mu romb Cheikh Tidiane sëriñu Cheikh Ibrahim Cheikh Tidiane men nga ne da ngay bàyyi Cheikh Tidiane di wax nit ñi bàyyi loolu la gaa yi gëm loo di soo ne affaire baa ngi Cheikhul Xayr kon du nekkutul bàyyi démb Ibou Diouf waxutoon affaire baa ngi ci bàyyi ah alaaj mooy seen waxutoon ne bàyyi mooy gindi mindeef haadil bariyati waa ana yenentu bi mu romb ana Cheikh Tidiane bi mu romb ah lan moo tax mu man ko wax parce que kooku moo fi ne mooy uti yenentu bi ku bëgg a ñëw ci yonent moom ngay ñëw ku bëgg a ñëw Cheikh Tidiane moom yaa mën yuridu Tijaani ay musaafatam fi bayti baraam yaa ngi dégg kon ku bëgg a jot Cheikh Tidiane bàyyi ngay ñëw ku bëgg a jot yonent bàyyi ngay ñëw kon jamono bii ku bëgg a jot yonent ci kan ngay dem wala da ngay dem ci kaw garab yi ah pourtant jamono boobu am na ñu ne Cheikh Tidiane dégg nga lu ñuy wax naan ku bëgg a dem Cheikh Tidiane demal ci bàyyi loolu dëgg Cheikh Tidiane foo ne mu ne faa yow Cheikh Tidiane jógu fi loolu yooyu yëpp day am jamono bu ne inkaarkat yi dafa am nu ñuy taxawee nu ñu gisee mais nag nañ dund xam-xam moo ñu tijjil kansul axsam kon mbir mi suñ ko joxoñee bàyyi parce que bàyyi fi ne te bàyyi ne na moom mooy borom njiitu borom faydu fi ci jamonoom dégg nga kon nag jamono boobu il faut que nit ki jokk ci xalifa Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mën a mucc te bàyyi wax ne maay buntu Cheikhu Tidiane ku ma nangul Cheikh Tidiane nangul na la ku ma nangulu Cheikh Tidiane nangulu la kon normalement war ngaa xam ñi Cheikh Tidiane nangul ci jamono bàyyi ak ñim nangulu
dégg nga wan koo xam bàyyi nee na ma fan ndax nu nata xaqaq ñun bàyyi mu ne ñun dëggal nañ ne ñooy buntu Cheikh Tidiane donte njaboot Cheikh Tidiane a ngi fi ba pare nga ne nit du nekk xalifa bàyyi te njabootu bàyyi ne fi wala ku ma am ndey la ak ku ma mu amul ndey loolu rek la da nga fa bëgg a créer di bàyyi yow bàyyi ñas moo wax ne fan ndax nu natta xaqaq ñun ñu ngi dëggal di ko wéral ne an na naa baabu Cheikh ñu ñëwee buntu Cheikh Tidiane walaw kaana zuriyatu turabiya donte njaboot Cheikh Tidiane wala kaana lahu zuriyatu turab donte njabootam ñu ngi fi am na njaboot ju fi nekk ñun la léegi ñëwee la Cheikhul Xayr mooy xale bàyyi donte njabootu bàyyi fi nga ne mënta nekk kon daa mën a nekk dem mais mënta ne tey loolu bakkan la du diina yàlla doxewul noonu bàyyi ne wa zaalika fadlullaahi loolu ngeneen la yàlla la te xam ngeen ne ngeneen yàlla tënkut ngeneenam ci ay njabootu diw yutiihi man yashaa fii ngay xamee ne nit ñi alxuraan bi ñuy jàng sa gëmuñ ko parce que alxuraan boo jàppee ne ngeneen ci loxo yàlla ne yàllaa ko jox koo neex te yàlla li muy joxe loolu muy joxe nit la koy jox mu jox ko Cheikhul Xayr nga ne du mën a am xanaa Cheikhul Xayr du nit xanaa léegi du yàlla mooy joxe mbir mi ku ko neex nag wala yow ci ku ko neex ku la neex lay wéegu kon uma tasaawuna ila an yasha Allah du ngeen sopp dara mu am du yàllaa ko sopp mu am lu ngeen sopp te yàlla soppal ko du am lépp lu ngeen sopp na tombee yàlla soppi ko day am léegi nag kon mbir yi may yàlla yi bu fekkoon maa njaboot Cheikh Tidiane ñoo koy joxe bàyyi di si jot ndax fan ndax nu nataaku bi kii njabootu Cheikh Tidiane bu doon xeex bàyyi la bàyyi bind di wane ne moom mooy buntu Cheikh Tidiane donte njabootam ñu ngi fi te loolu ngëneel la yàllaa koy jox moo tax bàyyi li ko njabootu Cheikh Tidiane wan dégg keneen duñ ko wan kenn ci àddina danañ ko jàngale fa taalee bàyyi xam ne bàyyi dañ na lu nekk ci diggante moom njabootu Cheikh Tidiane ci dundam dañ na coono bu nekk kon nag su ko defee kon wa damiru fi kalimati fil kalima asrihi yahudi ila najli alhaaji abdullah laa ila xaqiqati yi ndax xaqiqa moom du am day ak bàyyi wa jaaye xat mi silk na tijaani ak ci darajaay Cheikh Tidiane gis nga de wa jaaye jaddihi nabil adnaan ak darajaay maamam gis nga ñii ñëpp mooy ñetti borom asri yi dégg nga yaa ngi dégg kii tariqa feeñ ci moom kii sharia feeñ ci moom kii xaqiqa feeñ ci moom te mooy fatu te mooy faydu yaa ngi dégg kon nag su ko defee salla alayhi laahu sarmada abadan min azalil azal fallahu ahad dégg nga ñu ñëw nag kon ci zaman waqat tama fatiyenda mahdi wa qadaanat moo tax boo demee ci misi dafa ne fa kaana kaamila asri fii kulli zaman wa sayyidul wujud bi niyaaba mu ne kaamila asri ki mat ci jamono bu ne gis nga kaamila asri ki mat ci jamono fii kulli zaman ci bépp jamono kooku mooy sayyidul wujud mooy sang mbindee fi bi niyaabati moo uutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñuy wax bàyyi sayyidul wujud bi aalamu shuhud bi wujud di ko woy bàyyi dégg nga maa ngi doon wax léegi ci kanzu yi gis na kanzu yi duñ ko tijji mu ko te xalifeera Seexu Kaamil taxaw sëriñ bu mat moo tax iju wooyeen ko tijjeeti nañ ndàmbi leeri Seexu Kaamiloo Seexu zamani bi ñëw na gis nga de tijjeeti nañ ndàmbi leeri ñëwaguma nag ci firi waxu Ibou Diouf kooku waxe Ibou Diouf moom ñëwaguma ci dana am ay saison boppam tijjeeti nañ ndàmbi leeri Seexu Kaamiloo il faut ñu régler pays bi ba pare ci lu bëri soog a ñëw ci yooyu yaa ngi def fekk nit ñi naxaate yi wàññeeku bu baax a baax tijjeeti neen ndàmbi leer yi gis nga tijjeeti nañ foofu ngay taxaw kon ñu ngi ko daan tijji yaa ngi dégg léegi ña ko doon tijji dem nañ léegi am Seexu Kaamil ñëw na kon tijjeeti nañ ko yaa ngi dégg tijjeeti nañ kunoozul anwaar ndàmbi leer yi kanzu leer yi du benn du ñaar du ñett yaa ngi dégg ndàmbi leer yi na duñ ko tijji mukk lu Seexu Kaamil moo taxaw mu ne Seexu Kaamil loo bi moom olofal la yaa ngi dégg Seexu Kaamil mooy tijji ndàmbi leer yi Seexu zaman bi ñëw na zaman bi sëriñ bi ñëw na Seexu zaman bi ñëw na léegi kon su ko defee loolu Ibou Diouf wéy na ko kon nga xam ne kon ñu ngi ñëw ci zaman bàyyi fi mu wéyee boppam ci zaman waqat ma fati inda mahdi nañ taxaw foofu
bàyyi neen sama fatu matu ba ma nekkee sama berso kon zaman fu muy tàmbalee mahdu mooy yowmul awal loolu mooy mahdu yaa ngi dégg yowmul awal bés bu njëkk bi nga tegoo ci kaw suuf yaa ngi dégg loolu mooy mahdu laytaay bi ñuy wax ci xale bi laytaay boobu xaqiqatan mooy suuf mooy mihaat yaa ngi loolu mooy laytaanu xaqiqa bi ba nga tegoo ci kaw suuf rek juddoo rot teg ci kaw suuf rek loolu mooy yowmul awal fa la sama ubbeeku matin léegi bayti boobu foofu la saturu bayti boobu fa la point boobu jeexee waqat anan nag 29 la yaa ngi dégg waqat anan jameeru jaaxa 29 la Abdoulaye Wul daaj génn àddina yàlla remplacé ko Baye Niass xut ba samaan taxawaat di Baye Niass xut ujaalu xay bi wiiréwu ci Baye loolu mooy waqat anan jameeru jaaxa xay bi tax taxa daay ba maa xatoon fi sharq wala xar bi fatfadan ilaa makkata ilaa di sami sasaay yaa ngi dégg walim laa bàyyi mu ne ñi daggee penku ak xarf lii nag daa lay bàyyi yu bëri dañ ko yàq sama classe te kuy yàq dara nag wax dëgg fa yàlla war ngaa bu la yàlla dimbalee da nga dem ba gindi la ci la ngay yàq mooy ñi bàyyee ko penku bàyyee ko xarf dem màkk loolu waxuñ bàyyi waxul loolu de kon subaa ku mënta dem màkk bokkoo ci wala déet ñu est-ce que ñu ñëpp dañ dem màkk kon wax bi dañ koo tënk bàyyi waxul loolu de bàyyi li mu wax mooy képp ku nekk penku taxaw jàkkaarloog màkk di julli wala nga nekk penku taxaw jàkkaarloog képp kuy jullit daal ci tënk nga xam ne da ngay jublu xibla bi muy màkka te jullit mandargaay jullit mooy kuy julli maanaam képp kuy julli man ngay wër képp kuy jullit loolu mooy tënk wax bi parce que mujjadid mooy imaamu xeet bi yëpp kon kay mujjadid képp kuy jullit moom ngay wër léeg-léeg nga dégg maan wal xar bi fëtën fekk xamu ci dara nag yaa ngi dégg ñàngal job bi rek li xala fi wax ñàngal job bi ci la nekk waaw ñàngal job bi waaw jëral fekk waxu dara xamul dara ci li muy wax day ñàngal job bi rek waaw su ko defee taalibe yi di yuuxu kii du nit affaire bi tàng na fekk seen yaram yee tàng mais xol bi benn xam-xam da ci dugg loolu xam nga ne njaxlu mu rakkab dëgg la Aliou Ndiaye sax xam naa passé na foofu moom voilà léegi kon su ko defee léegi kon ñi nga xam ne ñooy taxaw xotti àll yëpp jublu màkk dégg nga sama xeet la ñuy xeñtu kon taxawal fii yow yenent bi juddoo màkk yaa ngi dégg jullit ñëpp di jublu dëkkam dem Medina ubbiwaat màkk yow nga ne ñi jublu màkk yi yow la ñuy wër xanaa loolu wax naa rëy de yow bàyyi fi yow daal nga ne yow daal bàyyi nañ fi yenentu bi yow bàyyi yow la ñuy wër bàyyi nañ fi sa Serigne Cheikh Tidiane yow daal yow la ñuy wër est-ce que dégg nga wax bi de parce que tey boo waxoon lii Cheikhul Khadim dañ naan kon da ngaa wax ne kon mbir mi du bàyyi Cheikh la mais bu ko bàyyi waxee nag doo wax ne mbir mi xanaa kon bàyyi daa wax ne mbir mi du Cheikh Tidiane yenentu bi du yenentu bi moom la nit ñi nañ maandu te nañ xalaat bàyyi ne kon nag kon faaw nag lii question daf caa war a juddoo moo tax mu ne walim laa pourquoi xaaru ñu ne ko pourquoi nga wax lii waaye moom moo ko laajal boppam walim laa soo ne pourquoi pas mooy lan lu tax du man wala yéen ñi jàng tubaab pourquoi ak pourquoi pas luy différence bi pourquoi pas dimbale ñu yéen ñi jàng français loolu laa soxla lu tax loolu munta nekk lu tax loolu munta nekk mooy pourquoi pas mën na nekk mooy pourquoi pas mooy lu tax du man waaye nag pourquoi lim laa bi moom pourquoi la du pourquoi pas mooy lu tax kese la yaa ngi de du lu tax man du man war na du mën a nekk man de dégg nga waaye lu tax rek ngay jël lu tax maanaam dama ne ñuy xottee ko penku ak xarfu dégg nga
romb àll yëpp jublu màkka yaa ngi dégg distance fi nga nekk ak fa màkka nekk lu mu sori sori nga jublu màkka dégg nga visé wu màkk di julli dégg nga léegi boo ko tënkee nga ne ñuy aji mais loolu tënk la xaqiqatan ëpp na loolu léegi nag sama xeej la ñuy xeeñt sama suura bi la ñuy wër walim laa lu tax yaa ngi dégg waaye nii sama jëmu ji al yawma tey gis nga de kon lii ngay xam du tax joxuñu Seex Tijaan ak yonentu parce que moom mooy dund moo tax sama jëmu ji al yawma tey aynu Muhammad man maay jëmmi yonentu bi fii it taalibe yu bari réer nañ ci foog ne bàyyi mooy jëmmi yonentu déedéet jëmmu baatu jëmmu fii firiwut jëmmu nii firiwu ko de loolu waxu sufiyanke la moo tax fu ñu fekkee bàyyi na aynu laa ñu ne Seex Tijaan mooy jëmmi yàlla ji di wéeru wërut aynu bu ko sufiyanke waxee mooy ku enu mbootu diw ma abdou ñang sa yaakaar na wéy na bàyyi muraadi kawnu sayqi bala aynu aynihi bila faniyatun kalla laqad jalla munyati dégg nga léegi nag dana la wax kon baatu aynu lan lay firi moo tax boo ne bàyyi jëmmam ji mooy jëmmi yonent bàyyi ko wax ñu gis yonent bi xees bàyyi ñuul problème day am ah ñu gis yonent bi diggu doomu gàttul njoolul bàyyi njool fa kaw problème day am ah kon yooyu yëpp firiw li muy firi mooy man ma xaamilu siri ki yenu mbóot ki capté mbóot kooku la ñuy wax aynu loolu yaa ngi dégg kon su ko defee sama jëmu ji mooy jëmmi Muhammad dégg nga loolu lan lay tekki mooy man maay xaamilu siri rasulillah moo tax mu ne sara daw na sirruhu mbóotam fii xëykali ci sama jëmu ji yaa ngi dégg sama jëmu ji yëpp waruwaay ak fañ may gisee maanaam sama xar-xaram bi nga xam ne ku la gis rek gis leer bi nekk ci yow waaye xalifa yàlla yoo xam ne bu ñu defut gomaas seen xar-xaram du tàkk problème day am ah bu ñu defut gomaas ba gomaas amagut kenn xamul nuñ mel waaye léegi nag yàlla daa bëri sutura ah waaw ñoo xam ne il faut ñu gomaas mais bu dee xalifa yàlla bi moom dafay am leer dafay am taar dafay am leer dégg nga wax bi de dafay am nuuraaniya dégg nga léegi nag kon su ko defee fii xëykali waruwaay kon su boobaa nag mbóot mi su dawee fekkee sama jëmu ji lay daw kon maa ko yenu léegi ki yenu mbóot mi ne ko la ñu tuddee aynu nàngam yaa yenu mbóotu yenentu kon yow yaay aynu yenentu loolu la aynu di firi foofu dégg nga loolu tax na soo ko firee liñ ko xamee ci olof rek da ngay daanu parce que bàyyi jëmmam ji nirootu yenentu waaye aynu bàyyi mu ne sama waa jamono ñi jamonaanteeg man taale bàyyi bu nekk fii nga war a taxaw xool nag ah man kat jamonaantuuma ak bàyyi bu dee dëgg rek a tax wala déet te bàyyi garanti bi muy def ñum jamonaanteeg la ko def do ak lu bàyyi for boolewu la ci xam nga loolu rek ay affaire bi ah lu bàyyi foor mooy nangam yëpp baax na waaye problème bi mooy lu mu nekk noonu yëpp moom xam na ne mooy lépp waaye terew ba muy garant dama ne sama waa jamono laa garant ku ma nangul jëriñu ku ma nangul doo jëriñ léegi nit naka la mën a naxee yow fekke woo jamono baay mu bëgg laa gëmloo ne da ngay jëriñu gëmal baay rek bëggal baay rek da ngay jëriñu te gëm géeg bëgg gi yëpp bàyyi mu ne soo jamono to rek moom doo jot léegi yow sa muqaddam ngay gëm ba bàyyi ñas est-ce que sa muqaddam lim la wax ju ne lim wax noonu ne la gëmal bàyyi rek bëggal bàyyi est-ce que loolu dafay neex bàyyi ba bàyyi sensé programme bi xam nga nu mel mooy koo xam ne boo ko wéyee mu maye ba maye lu mu bëggutoon a maye yaa ngi dégg boo ko wéyee boo ko bàkkee am na fooy dugg dana maye lu mu bëggutu maye ah te fekk bëggu koo maye waaye boo fa duggee mu maye ko loolu lu muy tegtale mat wala manqué ah maanaam boo fa duggee mu def lu mu bëggut loolu mat la wala manqué maanaam boo waxalee bàyyi lu neex day tax bàyyi defal la dara loolu tegtalewul mat manqué lay tegtale bàyyi nag yàlla dogal daa mat mënoo koo jey ba mu dugg ci lu mu war a dugg est-ce que da ngeen wax bi yaa fi man bàyyi man àddina ak bàyyi man àllaaxira ak ñoo ko fi njëkk a wax ak yow ñooy waxal banaa ñoo ko fi njëkk a wax ñooy neexal ñan la
wax ji neex na waaye wérut wala soo ko bëggee mu wér da ngay toog nga tekki ko lan lay tekki soo ne jamono bàyyi ci mbindeef yi ci àdduna bi ñuy dund bàyyi man yaa ngi dégg moo uti yàlla ci mbindeef yi xaalam yëpp moo fay tëbbe ci jamonoom ñu xam ne kon loolu moom mën naa ne waaye boo boolee àddina ba mu tàmbalee ba fa mu jeexee ba àllaaxira nga ne bàyyi man te bàyyi bu tax yonent bi àllaaxira day nekk géwélam loolu neex na waaye du dëgg est-ce que fi ngeen wax bi léegi ne yow suñ dëggalee te wax bi weddi li bàyyi wax ne buñ taxay àllaaxira damay bàkk yonent bi di ko bàkk ahsantu shihran wa insaadan sa unsidahu fa yahmudul mustafa shihri kaza naghami hatta yaqula habibi anshudana warum wa ansudana warum wa ansudana warum dégg nga fa qultu wal bisru fi wajhi wa asma'u bi naghmati zastihain ghayru musdahimi aru munasati hubbi wal wuqufu lana lada qabri nabil mustafa wal kawni fi adami salli salatan lantihaha laha wa bashiril mustafa bil xatti wal kalami léegi nag kon su ko defee bàyyi mu ne moom bu ma dekkee àllaaxira maa ngi nekk géwélu yonent bi waaw bàyyi mën naa mën àddina àllaaxira ñu dem àllaaxira mu yow yonent bi di sàkku ci moom dara xanaa mënut ah léegi nag loolu nga wax ko mu neex ñëpp baax na waaye ni neex ñëpp te du dëgg nan la neexee ñëpp ci seen bakkan ya la neex hawa nafs lu bànneexu bakkan kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu loo ko mën a bàkk moom nit la dafa mat mënoo koo dugal ci loo xam ne du ca dugg dégg nga wax bi de loo wax lu mu neex neex njabootam te fekk règle bi demeewul noonu du tax mu def leneen parce que la muy wax loolu mooy programme wu yàlla jamono bu nekk nit ñaa ngi texee ci xalifa yàlla bii dund loolu Cheikh Tidiane wax qaayida la mu ngi ca Jawaahiru Maani soo jàngul nga wax annal madadal waasile ila xalqi loolu qaayida la tëbb gi ñëw ci mbindeef yi dégg nga boo demee Cheikh Tidiane dana ko wax qaidatun anna laa jaala anna tabaaraka taala jaala fi saabiqi ilmi loolu yàlla def na ko ci la jiitu ci xam-xamam wa nufoosi masiyaate ak mbir yi ni muy doxee du changé annal madadal waasile ila xalqi min faydi rahmati madad bi wàcc jëm ci mbindeef yi bàyyee ko ci bu bëggee maa nañ ba woo fii kulli asrin yajri ci moom bu nekk day daw maal xaasati oliya ànd ak xaas yu kawe yi gën a kawe min xalqi ci mbindeef min annabina wa siddiqina ci yenentu yi ak siddiqine mooy xalifa yàlla yi nekk ci xeetu yenentu bi fa man fazia ila ahli asri al ahya wa sahibahum waqtada minhum wastamada minhum képp koo xam ne da ngaa dem ci sa waa jamono nga ànd ak ñoom nekk seen àndandoor waqtada bihim nga roy sa waa jamono wastamada minhum nga sàkku seen tëbbu faaza bi naylil madad alfa in min allah da nga am fawzu da nga texe ci jon mëbët bi wa ahlu zamani kullum faaza bi foofu la jógee da nga texe si jon mëdët bi bàyyi ko ci yàlla loolu nag bàyyi buy dund waa jamono rek la mën a tëbb te ñi mi tëbb mooy ñi ko nangul léegi yow fekke woo jamono bàyyi yaa ngi ci 1980 yi jëm kaw wala 75 ñëw nii ñu bëgg la gëmloo ne soo bëggee bàyyi da ngay jot tëbb comme ni nga ko bëggee ngay jot tëbbam kan ngay jot tëbb yow boo bëggee bàyyi te bàyyi newu fi doo jot tëbbu de ki fi uutu bàyyi ngay bëgg jot tëbb yi ci bàyyi ci yenentu Cheikh Tidiane loolu la mbir mi demee faasa bi nay ni mada alfaid min allah da nga jot mëdët bi bàyyi ko ci yàlla wa man aharada an ahli asri Cheikh Tidiane mu ne ku wan gannaaw sa ñaan jamono mustahniyan nga doyloo bi kalaami man taqadamu ci waxi ñi jiitu comme doyloo waxu bàyyi doyloo waxi Cheikh Tidiane doyloo yooyu dégg nga mina awliyaay amwaat te ki nga doyloo waxam dee na tubia alay bi taabil irman yow fi nekk ni yow dañoo tampoo ci yow sa dossier liñ ca tampoo mooy yow doo jot dara ci yàlla moo tax taalib Cheikh xëy uteeg taalib Baay te pourtant ñoo bokk Baay waaye dañoo bokk Baay te bokkuñ Baay ñii dañoo askano ci Baay toppuñ ay waxam ñii askano ci Baay topp ay waxam yaa ngi dégg wax bi de léegi nag kon dañuy tampoo ci yow ne yow doo jot dara moo tax ñaar moo am ki askanoo ci yow ak ki bokk ci yow nii mooy sëriñ bu nekk ñaar lay am ñi askanoo ci moom te eggaguñ ci bokk ci moom ak ñi bokk ci moom ama man yantasibu ilayna bokkut ak isnayni laysa minni wala mina tariq dégg nga xam ne ñooñu suñu yeggul fii bokkuñ ci man léegi nag kuy askanoo man nag tamit soo taxawul nii man maa ngi wax ne bokk boolewuma la ci ñi askanoo ci man ñaari yi la mu am dañuy tampoo ci yow tampoo koo xam ne li nga bëgg doo ko am xirmaan mooy li nga doon ut si doo ko am loolu mooy xirmaan dem ba Amérique ñu ne doo am xaalis nag nga toog foo naan dama bëgg Amérique
man Amérique rek laa jeex yaa ngi dégg ah waaw loolu dawul yaram Donald Trump moom dafa dëgër loolu dawul yaramam waaw loolu moom dawul yaramam. léegi nag kon su ko defee taalibe bi fii lañ nekk di nax seen bopp mel ni ay mbëtt xam nga mbëtt da nga koy séen mu séen la léegi nag su la séenee day gëmmu léegi moom jàpp na ne sa bët yi moo ko yor buy gëmmu rek gëmmu nga mbëtt noonu lay doxee dof la moom ci côté moom dof la ci waaw moo tax mbëtt moo gën a neex a rëbb boo ko séenee rek boo ko séenee rek rëbb gi jeex na moom bu la séenee day gëmmu toog di la déglu léegi nag nit ñi loolu la ni muy naxee boppam noonu la nit ñi di naxee seen bopp waaw loolu la ñuy naxee seen bopp da ngay am mën a joxe addiyee benn doomu sëriñ naan la yow da ngaa bëgg bàyyi yow taalee bàyyi nga taalee bàyyi amul fenn fu ñu bindee ne ku ko jox moom xaalis taalee bàyyi la amul fenn fu ñu bindee ne ku ko jox xaalis bu ne la bëgg nga bàyyi wér na amul ci bindu bàyyi soo sukkandikoo ci loolu nag yaa ngi dégg ba ne yow loolu mën na laa jaalal da ngay juum mu ngi mel ne ku jox sa addiyee sërif sëtu yonent bi dégg nga soo nekkee naafeq du la génnee ci naafeq joxe goo nga joxe du la tere nekk naafeq boo ko defee ngir ngisalit joxe boobu du la tere nekk ngisalkat dégg nga kon su ko defee léegi nag su ko defee mbëtt dafay gëmmu nga ñëw ba téye baat bi mu continuer gëmmu nga yóbbu sa kër ga ci yoon bi moom mu ngi gëmmu rek ba léegi gëmul ne moom jàpp maam gëm na ne ba fi mu ne mu ngi gëmloo boppam ne moom rëcc na nga ñëw indi ci kër gi jël paaka bi di daas mu ngi dégg xeet bi mais terewul mu ngi gëmmu rek nga rendi ko mu continuer di gëmm nga togg ko ci gëmmu ga la dee ba lekk ko mu tëngi fa mu nekk rek maanaam loolu mooy daal nii mooy nax sa bopp gëmloo sa bopp ci loo xam ne yow amul delluwaay amul argument amul dara ci bàyyi loolu nag mandarga yi ñi natt jëriñu la ah ki nar a jëriñu ci yàlla toujours dafay nekk ci diggante xawfu ak rajaa fa umliya xawfan ma rajaayin wa xasiyati loolu la bàyyi wax est-ce que man maa ngi ci yoon wi est-ce que dinaa jëriñu yaakaar naa dinaa jëriñu te loolu képp ku si ne foo toll da ngay vérifier sa bopp ndax li nga ne dëppoo naag li bàyyi bëgg foo toll ci alxuraan ak sunna da nga koy def jullit noonu lay mel taalibe Cheikh Ibrahim noonu lay mel taalibe Tijaan noonu lay mel léegi nag ci loolu la nit ñi nekkul moo tax ne kon su ko defee jamono bàyyi foofu la jeexee 1975 moo tax Ibou Diouf wéy ko atam juma biddiw ba ca féqoon mu ngay daanu Londres lan mooy biddiw bu féq ak biddiw bu daanu biddiw bu féq mooy biddiw bu fenk mu nekk ci biir asamaan après mu génn ñu koy gis loolu mooy fenk daanu Londres ak mooy lan mooy duggaat dafa génnee xaybu ñëw alamu saada duggaat xaybu pays Angleterre ba biddiw na bu fenkee dafay leeral yaa ngi dégg wax bi de waaye bu sooxee nag day leeral wala ah kon fu boobaa day lëndëm ndax nekkatu fa moo tax su fa nekkatu rek bokkatu ci programme bi su boobaa wàcc na liggéey léegi nag kon mu ne lu mu ca teg Ibou Diouf mu ne fàq nablaar sànni biir gànnaar gis nga zaman bi jeex na mu joxoñ ñu gànnaar pourtant lii ci jamono bàyyi la ko wax de te bàyyi contre ko mosoo dégg benn muqaddam bu koy jéem a weddi parce que xam nañ ne waxu Ibou Diouf te waxu Ibou Diouf waxu bàyyi la ba ca des mu wekk ko Fuuta min siru baa ngi mu poosé Soodaan ba léegi affaire baa ngi Afrique mootu yàlla bi gànnaar ci Afrique la bokk loolu tax Cheikh Ibrahim ne radiyallahu anhu ne tasama rijaalun lii bayti la boo xam ne dafay gën a wane ne kon ndeke gannaaw bàyyi dana am ku génnee ci bàyyi kursoo gaa yi ci liggéeyal yàlla bàyyi mu ne tasama rijaalun bi qaddi wa inna ni usaajilum la ansani wa usaabiqu usaajilum maa su fii ko wayn amul usaabiquhum fare wa fii ko yusaabiqu bàyyi mu ne góor yàlla yi ñu ngi booxante ci liggéeyal yonent bi salaay salaam dégg nga danaa kursante ak ñoom dégg nga te man maay raw wala déet
fekk maa ngi dund damay kursoog ñoom bu ma dee bànqaas bi génnee ci man mooy kursoog ñoom te mooy raw kon léegi bànqaas boobu anamu ah bàyyi ba muy dund am na ñuy wax ne dañuy liggéeyal yàlla muy liggéeyal yàlla mu raw leen ci mu ne bu dee dana am ku génnee ci moom bànqaasam boo xam ne mooy dàq liggéeyal yàlla léegi seewul xayri ku ko dàq liggéeyal yàlla ci àdduna bi kañ ma ko wax lim am ci mbooloo ku am mbooloo lim defar ci ay nit ku ko defar seetal doomi sëriñ ci yëpp am na ñoo xam ne juróomi nit sax ñaari nit sax defaruñ leen kon bu ma dee sama bànqaas bi dana course ak ñoom kon loolay xam ne man bu ma dee jeexal ci course bi wala déet léegi nag ki bànqaas bi génn ci man mooy course ak ñoom léegi luy bànqaas Seexu Tijaan bàyyi nee na mooy bànqaasu yenentu yenentu bu doon garab daggee nañ ci benn bànqaas ji ko mu nekkaat garab muy ñaari garab yaa ngi dégg wax bi de léegi Seex Tijaan nekk garab ñu daggaat ca beneen bànqaas ji ko muy beneen garab di bàyyi nekk garab ñu dagg ca bànqaas ji ko beneen garab war a saxaat nga ne du fi saxee wala de haza ibnu Fatima faraon nubuwati loolu la Seex Tijaan wax léegi nubuwa benn bànqaasam mooy Seex Tijaan di xalifa yàlla kon luy bànqaas fii mooy bànqaas buy nekk garab comme garab gi tiim addina bi bàyyi nekk bànqaas Seex Tijaan nekk garab gi rëy na way naa gor laa fi tiim na duniyaa simbaañu guy gi rëy googaay seeni baram bàyyi mu ne bu ma fi jógee man it sama bànqaas mu ngi fi mooy sama xalifa mooy ki soqeekoo ci man nga xam ne ku fa dem léegi meññeen ma fa nekk moo nekkoon ci man ndax xam nga ne bànqaas meññeen ma fa nekk moo ne ci garab gi kon lii la Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax lii mooy li nga xam ne leer na set na wecci dégg nga am na ay argument comme ni ko sama waa ji di waxee yàlla njaay vérifié nañ ko tamit donte léeg-léeg vérification ñu amul matériel bu mu vérifié donte léeg-léeg du ko am dégg nga set na wecci kon nag lii mooy premier jotaay ci sawaariqu ilaahiya ñu ngi ñaan yàlla nu yàlla defal tawfiq bi ci zaahir ak ci baatin ci barke yonent buñ ciy ñëwaatee dañ ñëw ci beneen jotaay dégg nga man saa yaati yi kooku jotaay boppam lay nekk fu bay na mamaat yow man saa naa waaw ka ahli shaqa dégg nga kum neex nga ñëw ci bàyyi balaa muy génn àddina su boobaa da nga jëriñu kum neex nag dégg nga xaaral ba bàyyi génn àddina nga soog a ñëw dégg nga kum naqadi bul ñëw kum naqadi bum ñëw dégg nga léegi kon su ko defee bàyyi buy dund ku ñëw ci moom jëriñu parce que moo ne waa ahlu zamani kulum faasa ku xaar ba mu dee na nga ñëw te jokkoo ci xalifaam doo jëriñu wa tax way na xutooti leen anaami saadun faram yasqa yawman man raani waqatiya gaa yi fi nekk nii ñun tey ñun ni ñuy gis bàyyi gis bind bàyyi waaye gaa yi bind bàyyi la ñuy gis mais gisuñ bàyyi te bàyyi mu ne kii taxe mooy gis bind yi kii gis bind téere yi ba pare gis sama bind man gis ma kooku mooy ki taxe waaye nag ki gis téere yi kese te gisuma moom du taxe parce que ñaar la man raani waqatiya kon nag ñu ngi ndokkeel jaamu yàlla yëpp xam naa jotaay bi gudd na ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla defal tawfiq bi jaay rasulillah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun xaw nañ dee si xaalu jazbu xayri moodi xaw nañ dee ci xaalu jazbu xayri moodi sant yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri Osmaan Mbow yow na nga jóg buural xaali gaay